ورسوله وأشهد أن محمد قد سيدي خليفة الله في الأرض الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد ابن عبد الله خير خلق الله عليه السلام mbok julit ñi goor ak jigen mak ak ndaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi ñepp di ziaré ñepp di balu ak ñepp di bal ñepp di ñaanal ñepp sakku ñepp seen ñaan magal ñepp te jox ñepp seen waccu way jital ci sanga bu tedd bi maulana muhammadu nabi ibn khalifatullahi fil ard maulana muhammad seeni dey di ka ñaanal suñu borom mbolem nasir yu mu am ci mission yalla bi te waqta ligéeyal l'islam yalla ko ligéey ak sago yalla bayiko fi bamu motali ay yenem yeb di nuyu tay ziyara yaay julit yeb yaay soxna mbayam jo yaay soxna mangal di len jox sen waccu way te di nuyu suñu yaay soxna amine jay ci geej di nuyu muhammadul amin di nuyu kep ko xamantene kilifa diine nga nek ci soufu senegal wala lu genn senegal di la ñaanal sey yene ci l'islam yalla nga ko motali ak sawu di nuyu kep ko xamantene mu ngi topo television bi di otv ci émission acte ndogu yi nga xamné né kër gi mayna len ko sa yi ñu doggé ba paré rek bok café dajé waxtané suñu ndariñ ci l'islam ak actualité di nuyu né tay ziar tay am contentement bu baax sante suñu borom doli ci lañ ko santone ci jotaay tay bi ñu am yene waxtané maulana mohammed seyni khalifatullah fil ardi waye ci jotaay tay ji ñu am yene dalal fi ñaar ño xamné ñom personnellement amna lu ñuy représenter ci seen walu jëm waye ci walu historique itam dañ ne tay plateau bi dalal na ñaar ño xamne ne andaloy maulana mohammed seyni lañ mudi suñu papa cheikh ahmadou tidiane sam cangor di muqaddam ci tarikh cheikh meñe ko xamne ne domum la ñuy koy wax imam baydoun sam mu ñew toge fi togaay suñu wëju bu tedd woowu yalla yalla yeesal ñeegal ak yermandem ci mom ak ko xamene itam mom lañuy wax muhammadou gey bayfal mudi ñaari jëm yo xamne kenn du len répéter kenn du len présenter ndax ñepp len min ci sen taxaway ci sen jaayante ci l'islam momit domam mohammed seyni gey borom juma ji mu dippé ka sanga bi maulana mohammed seyni moko fi togal momit toge fi ñaar toge fi bay muhammadou gey bayfal toge fi mohammed lamine gey ibnu muhammadou gay bayfal kon ñu ngi nuyu suñu imam di imam baydoun sam di ko jox wacci wayam di ko ñaanal suñu borom yalla yoko guddal fanam te yoko ko wëral di ko ñaanal suñu borom ay yeneem ci l'islam yalla ko motali ak sabo kon imam ñu ngi lay nuyu di la jox kaddu gogu nga nuyenté ak julit yalla yi di tewlu émission bi ci kër gi di OTV ta fadal bismillah alhamdulillah alhamdulillah sama serigne ñu ngi sante lu bare di contane lol ci invitation bi di nuyu mbokk julit yeb jital ci sanga bi tak ci muhammad nabi mi ko fi nekkal ñu and ak mom di nuyu spectateur yeb ñi setan yeb ñu leen di nuyu di leen ziar di len ñaanal yalla ah yana yalla doli sutura invitation bi mom sawar nañ ci lol lu jëm ci mission muhammad seyni khalifatullah fil ard moy suñu dund mom lañu xam xamuñu lanen mom lañu xam yalla nañ yalla xewul ci ay xewalam liggey biñ ci liggey yalla nañ yalla defal liñ ci bëgg ñu am ci ndam ñepp mbolam julit ku ne am ko ci té moy top dégg ak top gëm ko bu gëm gu wër dégg ak top ñun nak ñu ngi ci ginnaw muhammad nabi mom lañu xol moy sanga bi mo fi nak nekkal sanga bi wallahi yalla yalla yeggali ligéem ñu andandoko ba ñepp am ci jamm am ci liñ ci bëgg bi hurmati nabi sallallahu ta'ala alayhi wasallam bi haqqi nur wadi jërëjëf ya imam dégg ngeen nuyu bu motale bi nga xamne suñu imam imam baydoun sam jogé ba ngor nangul ñu bës bi ñu wara tok ak mom waxtane maulana mohammed seyni khalifatullah fil ard ay wara tok ak mom waxtane
juma mosquée de la dignité di masjidu rabbani di nuyu tay ziar ko xamne nak sama seet do la man mom la fété wo ci njabotu suñu papa mohammedou gay baye fall mudi mohammedou seni gay ni dippé ka sanga du tedd bi waye mudi borom juma ji togué fa tok day wu rafet fété ñu fi ci lu bare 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 ma sha Allah sanga bu tedd bi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wacc wacc alhamdulillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim la ilaha illallah muhammad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mbokki assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi nuy ñi sétan kenn ku nekk ci turum ak santam di len ziyara di len balu ak nuyo bi nak ñi ngi ci jital suñu kilifa di maulana muhammad nabi gay ibnu muhammad seni gay khalifatullah fil ardi di ñaan yalla yan bu oyef lol ci kawam te yalla defal ko fonu gudd ak wergu yalam di nuyu mbolo nabi allah yep waye di nuyu suñu kilifa cheikhna muhammad lamine amirul mu'minina di nuyu suñu wajuru jigen ak njabot giñ baye ci kër gi yépp muhammad nabi ñu ngi lay nuyu di nuyu imam bayrun sambu jere ngeen jëf jere jëf sanga bi ci mom itam nuyo bu matale bi nga xamantene toftal naka ci nuyo suñu imam bayrun sam di suñu wéjur itam di ku ñu jité ci yoon wi niñ leen ka waxé won ci ndortel bi wax nañu né émission bi tay dafa di kenn ku ne ci ñoom représenté wul bopam kessé waye dafa représenté fi nga xamantene fa la bayé ko buñu né imam baydun sam ñepp xam nañu wéjuram wu tedd wi ci yoonu tidiane waye ñepp xam nañ ko ci walu l'islam ci mbolom nabi allah moy suñu papa cheikh ahmed tidiane sam nekkon mukhaddam ci yoonu cheikh dekk ci ngor ñepp min nañ tur wowo waye comme génération yi dañuy succédenté amana ñu mu bokkolone génération té ñuy dund ci kaw suuf bërétunu waye génération bu ndaw bi nga xamantene yalla dogal na ñu ngi dégg turam warna no mëna xam kan moy baye cheikh sam kon laaj bobu mom lañuy lay tayé jotay bi jëmele ko ci suñu imam laaj la boñu doon wax ci sa wéjur wu tédd wowo di papa cheikh ahmed tidiane sam lan nga ñuy wax ci mom gama fadu day war waye dinañ ci jema tontu ba cheikh sama mam ahmed sille samba moko jur ak mam kharjata samba muy ñaar nit yo xamantene ay le yewen ay le wen yalla maynal ak mbax lol papa am nekone nitu yalla pire bo xamne ken du ko wérante man ni ma nek xalé yeb may gis sax samay beut di jang ci mom la jëk jangé doora jang ci baysha nek guajur wo xamantene dom mënu ko jégué du ci walu jaamu yalla du ci walu joxe xaliss dom munu ko ray amul ken ko dab ci ay domam ñu dañu jang rek di jema tari mais ken munu ko dab wallahi bi mu nekké xalé la commencé tok papam diko téy ci loxo diko yobbu ci mo nan gosif mu nekké xalé wallahi gond ak mom walu jaamu yalla fofu lañ ko nampé yalla dimbali ñu bi suñu wajur genné suñu wajuru mag bi bi mana bayu ba cheikh danaka dañu dal directement ci sangam amuñu espace buñu libéré dé amul wallahi jogé sa mam wacc ci sa wéjuru go dal ci sangam barka nabil mustafa ma suñu am digënté tiaxan dédé yalla dimbali ñu ci lool wata wajuru bax amna solo lol ba sha luma ci wax baye lu bare
jeexone tak tak ci sangam deugal tak tak ci sangam wallahi wallahi deugal wallahi deugal xamna deug deug monuma ci sore ando kon baye cheikh samba ngi nonu wallahi wax ci sa wéju da fay dis lélé wallahi wallahi té xamnañu njabotou baye cheikh samba ni len yalla bindé wallahi wallahi té lolu yit duñu sédé la modi baye cheikh samba xolam dafa oyofone lol lutax mu tour ay xéewal ci l'islam bi ñaata yoon dajé nañu muy ñi jité juma mu am nu muy taxawé nga xamné né ki kat yalla kessé la wallahi wallahi kon nak njabotam deug la amna no xamanté né duñ ko mëna fété té diko waxé ci seen wéju wallahi wallahi amana buñ fi andi won kenen mu sédé sédé bob da na gëna yom wallahi légui nak même laaj bobu rek lañuy laajat suñu seddo di sangabi maulana mohammed seni wallahi wallahi liñ wax suñu papa baydun sam ci wéjuram di papa cheikh samb lool rek lañ lay laajat ci suñu wéjur wéñu bok di baye mohammedou gay baye fall kèn du wax juma ji té touram du jip kèn du wax ligéyu juma ji té touram du jip ba bési yalla tay amana ñi ëpp ñi mu jamonontel ci walu ati adina yi ñu bari seeni ak sorina wala ñeneñ sax gi jitu nañ waye ñu bari ci ginnaw yi war nañu xam kan moy baye mohammedou gay baye fall kon loolu lañ lay laaj nga wax ñu suñu wéjju bu téddo wu mom mohammedou gay baye fall wa alhamdullilah jere jeuf mohammed nabi xamna comme imam nim ko waxé rek olof njay néna kuy wax oudé budé wax ci bay bu fébar dañ nan derba tax wax ci sa wajur yombut kenen séré ci mo gëna yomb waye rek xana du ñak tamit am ay séré yu def ci mom ndax bay modou ñun biñu nekké ay tout tank yu ndaw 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 ba am juroom ñaari at lañu jël né daf may yobbu dara bimu la daf may yobbu dara ñu wok sang bi né ko fan nga ko yobbu mëna ko kokki la ko yobbu sang bi nga dérét fofu da sori te day metti ci mom xolal ko fenen mu nek nak di ma wëral fenen ndax ñewantal gi nga xamantene sang bi amono ko ci man bo bugul bayima ma dem kokki mom tamit affaire bi jaaxalon nako lol mu nek nak di wër fenen bi mu wëré wër ba suñu goro bobu di suñu nigaay tamit mbakassar ne ko ñun fiñ dëkk na la ci ginaaw raay fiñ dendal amna dara bo fa indé sang pour muy jang ñun en même temps dinañ ko mënd di surveiller walé biñ ñëwé nak proposer lol sang bi né ndax ñom dinañ ko mënd di surveiller walé ñu mu ne leen waaw dinañ ko mënd ndax ñu dëkk ci la sang bi nak dogo d'accord pour bay yobuma dara bima bay yudi yobu dara nak bima ñew ci mom mu ñaanal ma waye bima seugé jox sam bop mu may ñaanal danaka day wax di tofli ci loxo bi di door ci sama bop mom sanga bi di wax di tofli di door sam bop bima ñewé duggé ci dara ji bima fa défé ñaari fan sama nujay mbacké bima ñewé ci dara ji dima sersi bima ñewé xamé wuma ak talibé dafa melni dafna fa ay atet tellement que dama gaaw min jaxassona ak ñom ci gaaw adaptation bu gaaw waye li ci gëna yéme moy bima fa défé ay bësu néw danaka ñu bëri ñama fa jitu won ay at yu bëri ma leen raw ci ñang Allahu Akbar moy ñaan gi nga xamantene sang bi doona bako ñaar li mo doon dem Allahu Akbar di wëlbeutiko nak bu tabaski joté mu ñew tabaski ci suma ñewé ziar ko mo dama fo tollu nangam ñu waxtaan affaire yu mu ñaaxat ma soñu wat suñ tabaski gi jallé ma daari déllu wat dara yene say ma yor sama pot di yalwani tassé ak suñu benn mbokk nima défé tanku né nak nima tilimé nangam mu ñew ci baye modou gay naka sa dom ji nga baye ci alle muy taxawal di yalwan nangam baye nako goor faaw mu def ñett yi ni faaw mu dem dara faaw mu dem armée wala faaw mu tukki tumuranki bu jaarul ci ñett yi rek du mëna nek fenn waye lima kay defal ni rek bala ngeen xam njariñam ëlëk jot yeen say ma yalwané tamit dajé ko xamanteni sama dérèd la ku melni ndégé wala dara mu gis ma ci kaari ma yalwar mu tan mu joy ba sonu nan baye bugul ki nangam doma jum baye waye mom mu ne ko nit ko xamantene diina l'islam rek moko yoro doma mi mu jur yeb ken ku nek yobuna dara nga jangi alquran
bañé ko baye doom mën nañ ci ay simil yu neew waccal ko kamel donc lool mo nekkon jariñ li lima lamine don wax ni litax nga am litax am doom bo xamanteni doom bu am diiné lutax am ko am jariñ moy bu ëlëgé bo fu juggé dalay mënd di taxawu di la mënd di ñaanal tayit xamna ay lool la ci gissoon ci nonu bima nekké ci daara ji ben jour dama yalwani ji and ak sam ben talibé manaka na ñëlwani dem ngor ma sétu wala sam dem waka ma sétu wala sam bab ñu yalwani ba ñëw ba fofu ba ci daara ji te ma ngi joggé ginaaw raay ñu dox ba wakam ñu dox ba wakam ñu ñëw ba ci juma gi di ziar bay man ma ngi nan bay suma gisé sax dina contane wala dara ma gis ma nema lo fi def est ce que taggu nga sa sëriñ lan motax nga ñëw fi togal ma tok mo defara ma nek daf ki o suñu serign directement nek sang ñewlu fi xawmu lu fi def ñewlu fi Allahu akbar ta man dama don ki rek yelwani rek ne xaarama jaar xolaale non rek Allahu akbar pour wanana le ci sarretu muhammad ye bimu don dox deug la ne waruma genn ci daal ñew fofu non ci kër gi te serign joxuma ci ndigal Allahu akbar ci lool nonu sarte yo lañu tek bi ma deme ba nga xamanteni te ba nek ci daara ja sa yu ma nek dama bëgg ñibisi rek musuma mënuma bëss bo deme ba wacc kamel rek de nga doga ñibisi bi ma deme ba wacc kamel ma woko ne wo telephone do ta tele centre mo am dug tele centre boko nek waccana kamel mo alhamdullilah li daru sakku ci yow bima ñewé mo nak sama serignu dara ak bay ñew ci sangabi ñu nako sa turundo mi ngi ni waccana kamel jangana bu mokol mi ngi ni desane sangabi contane ñaanal ma contane ci serign bi ñaanal serign bi ta bama nek ci dara ji sax suñu serign biñ doon jangal bim amé ay jafé jafé suñ mako daara ji bimu ñëwé dañé ana sang ñu nako sang mi ngi ni mëna sa wajur gur yalla la lam wu def ci tribunal ba mom la ñëpp di so ndax suñ wajur bo xolé jamar yima nekké daara amna sëriñ bo xamantani mu daron jangal ay talibem mais talibé buñu faxé bu len jappé da leni jink jamono yi xamna Ablaye Wade mo nekkon président légui sëriñ bi dañ ko jappone tejj ko prison légui na biñ kay jugé ñom ñi nga xamantene ñoo nekk suñu wajur dañ ñëw ci ATK bi baye nak neena ci tribunal ba la taxaw daal di wax juge bi ñun ñoko jox suñu doom ñoko sant mu jeng bu le neex sa na len ray loolu la wax ci kanamu tribunal ñepp juge bi nak hé togal loolu bi suñ mako daara bi mu ñëwé ci kër gi mo ñu ko doon netale bu wonani mom ragalu woon daar yalla képp la doon gis ci nonu bima ñëmé ba nga xamna ñibisina jugna daara jana ba ñibisi 2002 bima ñibisé bima ñëwé nak mënuma comme nga jang nga alcorane ba nopi dama bëgg nga dem jang français ndax jamono biñu nek ni buñu dem ba ci kanam tour bo jangul français lu bëri do ko mënal sa bop loy def lu rek da ngay wota ñu defal lako légui da ngay dem nga jang français bo jangé français ba mëna bind sa tour ak ba mëna ci dëgeerlu su ko défé nga daal di ut liggéey nga am ci avancé wa té bo avancé na waaw sinon nak ma daal di def mo wañi samay at touti daal di dugg école mo duggé école ndiaga cissé mang koy nuyu de passage mo duggal école termosite bobu mo mi ngi yor ben classe ñu wax CP la yoron monsieur ndiaga cissé mom mu jël mo duggal ma ci classe ne ma comme man CP la yor bayam adapté la sama classe nga teub ndaré nga dugg nga dem ma démarré CP premier compo mo jël 80e parce que bobu xamago bass dara deuxième compo mo jël P troisième compo mo jël P ci nonu la ko wéyelé légui na mëna ma kon li comme ko yow da nga 80e nga tambalé 80e bobu 81 élèves lañu mo jël 80e ben élève la raw deuxième compo mo jël P troisième compo mo jël P Allahu akbar ci nonu ci nonu mu né comme ko ki dafa tambal alcorane to bima jëlé 80e sa gaay dañ doon rétane parce que tayit man tax jamono bu amona kër sa parce que élèves yi xawona len out mak touti té jamono joji tam bo jëlé grand yoy tam ñu topal la topal waaw mais nak mom ci bopam mo briefing élèves yi neul ki da doon jang alcorane mo ra mu xawa tardé mota ba élève na xawa dal ci lolu deugala xawa dal ci lolu légui nak ci nonu ci la continuer ci lancer bobu ma jang nak ba am certificat affaire bi neex rek ma continuer ci nonu la continuer ba am bac plus 2 ci nonu la continuer bima démé ba am bac plus 2 nak ma def formation informatique bima def formation informatique nak ma dem di out liguey mais moy out liguey dal fuma danaka moy out liguey wourna ba son defna lu nek sax munuma am liguey munuma am liguey ben jour nak la tudd goudi bay feñuma ne ma sangam won ba munuma bu out liguey fenn ñanga mi nga don ñang pour juma ji la won sa teranga moy sa juma ji togal sa juma ji depuis bobu outatuma liguey fenn sa yu mu xeye suba tel ma ngi sa juma ji tok bu nit di ñewé di lacc ma la ngay lacc sama ko xamé ma wax la ko bu nit ñëwé bëgg julli ñaar rak
mobile la tok dila surveiller so julle ñaar raka ba paré ma yobula ci xabar bi nga ziaré parce que dana képp ku fi ñëw bu ñëwé ubil bu féké dafa bëgg julli ubil len ko jumaa ji mu julli ñaar raka bu julle ñaar raka ba paré yobul len ko ci buntu asman place ñaan kay bi ne ko wan ko nafa sang bi taxawé won ñaan ñu wan ko ko mu taxawé fa ñaan mu ne bu fa ñaané ba paré yobul ko ci xabar bi mu ñaan bu ñaané ci xabar bi paré na len talal loxom ay na len talal ay loxom ngeen ñaanal ko man nak non la fa taxawé képp ku fa ñëw mobile juma ji nga julli ñaan rak bo julli ñaan rak mu ne la buntu asman baangi ni place ñaanu kay baangi ni fi sang bi ne lepp lu fu way ñaan mu nangoo képp ku fi ñaan ta ñaan gi nangoo mu ne yow ya déssé sel waye fi suñu borom du fi gantu kenn ko nak xolal ku la wolu mu taxaw fi ñaanal la ni la la kay waxe esprit legal nako sanga bi gisee won ci buntu asman beek yeup suñu paré mo la sanga bi mo tudd fi xabru ba nek ni togal ci mukat bi nga ñaan so ñaané par ma talal so loxu ñu def ñaan ñu ñaan lan tay par ñu yewé non la fa taxawé so amé tamit ko xamantene dafa ñew pour geussu histoire juma ji ñu netali ko histoire juma ji so amé ay tubab yu mel non ñu bëgg bi ci visiter wala dara te ñu ñu gidé len wala len ci non lañ fa taxawé waye di wax ni bay modou gey dal mo nek jëm ju xamantani sanga bi dawul genn kërëm ñew ci juma ji ta taggu wuko sanga bi ci bopam mom sanga bala bala muy joge kërëm ñew juma ji day wo bay téléphone naka bay mu nako la bay mu nako dama bëgg ñew ci juma ji bay nako bismillah sanga bi non la daan owe bay borom juma ji wa borom juma ñew na sax fekk bay ne ana borom juma ji bay nako may ni bay nako ah sanga bi man kat tour bobu neex na lool waye suma sañoon sax doom ko owe ndax bëgguma nit yaqulo ci wala dara man dal wax deug yalla bay mo nek sa bay fa rek bay fa lu sang bi rek lool doyrama bay mo nek jëm ju xamanteni neena buma genné aduna lenn kep la bëgg moy fañ may denc fañ may denc bo la ma defalale tableau bindir ci bay modou gay gardien mosquée de la divinité lool doyrama bëgguma lenen lool la bëgg ñu bindal ko ko waaw mandar gala bu ko mo ne bo la ma defalale lool dal sama xol seduna allahu akbar bindal len ma bay modou gay gardien mosquée de la divinité lolou doyna buguma lenen buguma benen te sam ngeen lolou itam waaw tay sam nañ lolou bañ bam guen aduna defal nañ ko baye mo wurgay bi nek gardien mosquée de la divinité baye mo nek jëm jo xamanteni jëm jo ñuy wax cheikh demba jaxate dafa guen aduna ñu indi ko geej bañ ko indé geej sanga bi and ak baye duggu ci fañ ko duggu lon ci japp kaya sanga bi di xol cheikh demba jaxate diko xol diko xol diko xol ba ci yag dan nako sa nelaw yi ngay nelaw ni yalla nga xippi aljana baye ne ci sase mu daanu pour tud nelaw pour sangay bi wax ko yalla nga xippi aljana ci sase mom baye mom baye neena ñewantal gogu nonu ñewantal gogu la am ci cheikh demba jaxata ba neena buma genné aduna nañ ma takalek cheikh demba jaxata ndax kaddu gi ko sangay bi wax non kep allahu akbar mo waral ñu denc ko ci boru cheikh demba jaxata mo waral ñu denc ko ci boru cheikh demba jaxata ñewantal gogu li sangay bi wax ni cheikh demba jaxata sa nelaw yi ngay nelaw ni yalla nga xippi aljana neena ñewantal gogu xemem tel gogu kep kep motax mu ne buma genné aduna na takal len mak cheikh demba jaxata ngir kaddu gogu kep allahu akbar ba mo nek jëm ju xamanteni yamalewul sang bi ak len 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 le sang bi point sang bi point tegusul lenen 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 mashallah ba mo rugay danaka xamna moy waxtu fana dina waaw jamono mo tollu fo xamne waaw di nga deg nit te do xam limu liggeyal l'islam di nga gis njabotam fi nga len waron tek do len fa tek ndax xamoo seen wéjur ni mu sonné ci l'islam dafa bax ñuy waxtani andoloy maulana mohammed seen ngir ñi nga xamné fekki wu ñu ñu am sukunduku kay ba tay ñu am nu ñu gëna jappé famille cheikh ahmed cheikh papa famille papa cheikh ahmed tidiane sam amit nu ñu gëna mëna jappé famille baye mohammed gueye baye fa mo waral ñu lay tayé jotay bi question yoy té noppé guñu ci kilifa yoyu ndax dañ na ron ngeen wax ñu ñan ñoy kilifa yoyu di cheikh papa cheikh sam ah baye mohammed gueye baye fa ba paré laaj leen nak digënté papa cheikh sam ah maulana mohammed seen ndax sank laaj bi ma ñëk laaj modi kan modi papa cheikh sam ci digënté dom ah wéjur mono sori ndax amna ñu leen yalla bindé ñu nangoko wayé li ngeen féké mu ñëwaat ci sang légui mu ngi ci digënté sang bi ah baye mohammed gueye baye fa lolou tamit lañuy laaj suñu papa imam baydoun digënté papa cheikh sam ah maulana mohammed seen laaj bobu
buñ la ko doon laaj lan nga gis lan nga dégg ci seen digënté ñom ñaar ak reuy micro bi manako ak reuy ndaysan dañu gor gor lu rek barka nabil mustafa bay cheikh man mako annoncé 6 mars nek amna ku feñu wakam yow man mako annoncé manako papa dégg na amna ku oté wakam muna ma kenn dong la meuna don kamu gisom gis kessa Allahu akbar motax bu mu gisé sang togaayam ak sang deglu sang lepp day joy waaw mok bay mo dugé ñoyem c'est pire que sang bi pire la la wax Allahu akbar xam nga kenn mënul passer lool waaw waaw jeex ba tak barka nabil mustafa biñu liggéey juma ji xam nga ñepp ay maçon la kenn neewul kër ge kuy fay ko xaaliss deug la ay maçon la ñepp njabotam jëm ci juma ji mu duñu xamal nak ne du sagan ñun ño am dar ba nek fi dedet yalla la neex don mu tagan ñu ak ni ñu and ak sanga ak nimbalu yalla ñepp nek ci juma ji yalla diñu defal sutural nak yalla diñu defal sutural waye lima la waxon sank rek bay cheikh dom mu nu ko dab ci jaamu yalla dom mu nu ko dab ci joxe ñuy jang ci mom sudan toga khalif day melni xalé li gëna bara sax dawul yeggal watan khalif du ko yeggal day joy dem ah xamna fofu mënu fi sor ci do rek ka nangu wallahi wallahi est ce taxi sang bi jeex taxi sang bi est ce sang bi kessa ta waxa sang bi kessa lay waxa la ilaha illallah mu nek ko ma sha Allah amin lamu andak sang bi amin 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 yalla di len dimbali won la ko ci tarikha té mom mu xadam la won tamit ci yoonu cheikh mo né won président wakam yof ngor wakam yof mo né won président moy tank moy wa tank ngor wakam yof mo né won président né am nga am nga xam nañu fété fenn am complexe waaw fenen dal ko fen dafa fier won ci limuy dund ëpp de sax la ilaha illallah wallahi wallahi kan man sey wax lu bari ma sha Allah Allahu akbar Allahu akbar ñu tété nak ci sang bi tax ñu bañ ci suñu bop ci lenn ay la ay la la da yalla la la neex Allahu akbar Allahu akbar ñi ngi sant kon am yejeur bu baax li rek lay jariñ de dagala man dama dal waxe liggey juma bu ma ci yalla bolewul won sama xajje dafa rat la ilaha illallah dama dal dimbali waté kessé am ay problème ci yalla dimbali waté ci am ay problème ma bay liggey liggey ko yépp bay dama ko ñom di bañ ko sa yépp né luma am ma tole bu ma wax la ci ñu dagala dagala liggeyal nga yalla dagala est ce amin ya allah salla amin dagala la tek tankam dagala dagala dinañ ci ag sax inshallah dinañ ag sa digante khalifa bi di maulana muhammad nabi sanga yaram ñu ñëwaat ci laaj bobu nga xamne ne laaj nañ ko suñu wéjur imam baydun digante baye muhammadu gey baye fall ak maulana muhammad seni ndax sanka laaj bu ñëk bi dadi
digënté mom bay Mamadou Gueye Baye Fall ak njabotam yow ci li nga dund wax nga né bay Mamadou Gueye Baye Fall ni la mënon ñu am ci ak jang gu reuy jaar na fofu say mak sok ci jaar ak yow légui nak yow amna lo féké sa digënté ci digënté bay Mamadou Gueye Baye Fall ak Maulana Mohamed Sène amna yit lo dégg lolu lañ lay laaj digënté bay Mamadou Gueye Baye Fall ak Maulana Mohamed Sène lolu nu mu démé won mom la don ñaanali ji soxna c'est Omar B waye bay fam ñew diko ñaanase sanga bi mo doon maye soxna ci eske bay di ñaansi sanga bi di maye ci allah allah eske deeng nga lolu bu baax bay di ñaansi sanga bi di maye ci xamante wuñu gisante wuñu bay neena mu ñew tok sanga bi tok mu jakarlo mom mu nuyu sanga bi naka sante ba bayina ko geey munoko sante munoko geey sanga bi teccu loxam naka yow ci man nga bokk Allahu akbar bay xamul liko sanga wax sanga bi teccu loxam bes ko naka yow ci man nga bokk Allahu akbar bay neena mu yaram tangana mu am lum yek Allahu akbar way neena bi ñaanante ba mayante ba nopi ba sanga bi waxtaan ba lepp wess neena bi mu ñewé kërëm nelawut si la wax suñu wajur bu jigen ne ko yonent bi ma yalla wanon yakar na gis nako tay ki ma waw ndax bay dafa nek ci tole di bay bimu nekke tole ci bay neena mu tuddu guddii gent gis gor yalla bu nek ci boru geej ay nit ñu sol wex tal wuur ko ñepp naan yonent bi ci la gaday nak dané mom yonentou bimu gis ci boru geej nonou mi ngi koy dem wëri ji ci la dem kawla wër wër fofu ba sonu ba ci la ñew dakaru daré dal pikine mom dalé mom dal pikine suñu wajur bo suñu mam sey gouro li fa la nekkon ci mom la nekkon ba nonu nak ci la wax suñu wajur dané ko kima yalla wonon dal ragal na mom la gis bi lolu wéso suñu babu Ousmane Sarr ay tour nabila bim ay tour nabila invité bay ñew gaay tok di def tour nabila bi ñi def tour nabila non ñu fay waxtaan neena bay poser len ay question cheikh bekay dan ne ko yow re question yi nga poser ni ñun mënu ñu ka tontu borom wote bi rek moko mëna tontu bay ne len ha ñu lako wa bay ne baxna bay ne mu and ak pap khalifa gey ñew wakam neena bim ñew wakam ñi ngi ñew ndoyen jamono bobu ñi ngi liggé barak bi bab xalifa neena ñi ngi liggé barak bi neena biñu gissé sang bi bu waxtaan lepp neena biñu li bab xalifa neena biñu liggé ba añ jot ñu ne bay kay añ mu ne kuy liggéel yonotu du añ neena bay batay añut neena bay batay añut ci nonu nak bay leppam top sang bi ay wajurum ay njabo ay mbokam ñep abandon ko ne ki takal ko na xelam ba ci nonu ba nga xamanteni ci lañ wara liggey mosquée de la divinité di masjid rabani mañ defé réunion di wara tambal liggey ba sang bi dané bërepp bi nak il faut mu am koy garder ndax liggey bi dina metti lool il faut am ku nek fa di sétu bërepp bi ci sasé la baye juk volontaire ne man da volontairuna nek gardien bi ci sasé ci réunion bi ci sasé la né man volontaire na nek gardien bi sang bi bama ci joxé ndigal té bobu kenn ñëmul wati geej kenn ñëmul wati geej kenen waxatul ba non ñu ko ñu valider ko né kon mom moy mom fay garder néna jamono bobu geej lëndam na lool ba sang bi sax da leen waxon
mom ak mbakassar sangabi da len waxon ni bo len nekke di saytu bo len bo guddu jot ngeen dem ci mbaru ndoursal mu abal len ngeen fanan fofu bo xawal len ngeen ñew ndax fi ni mel dal la dem lool baye neena mu dafa jëfëndigal sangabi guddu joté mom mbakk ñu dem ndu abal len mbaram ñu fanan fa mbakassar neena ñaari fan lañ fa fanan ñettelu fan ba baye nako mbakke mu noko labbe mu noko ab sammu ci lamay sammu fi do mo fananati ab sammu ci lamay sammu neena ci nonu ci la baye ñew jël ay molam dajal ay molam tek bass ta kawum ci la gëjë fanan ci nek ba di fanan ci xurwa moy mbar bañ fay faral di gis mo commencé fanan ci bërob bobu non baye neena fanan gam fa fa doon fanan nak lo xalat fekk nako fa lo xalat fekk nako fa waye dara musku fa lor ci yalla waye lo xalat fekk nako ci bërob bobu jinne jo xalat ak melakaana wu mënd ak no mënt tol fekk nako ci bërob bobu mo xam julit la mo xam du julit fanan wami fanan ci xur woowu tamit yenentu bo xalat bu yalla binde bu yalla yoni fekk nako ci bërob bobu allahu akbar te bu ñewé dina présenté wu allah nako man la diw dama ñew ziar ci allahu akbar mom lool gemiñam ak sama nopp bay mo nek jëm ji nga xamanteni xam nga nañu musque de la divinité liggéey nañ ko ci juroom at juroomi wër musñu fa fay ben ouvrier bay mo fa fay ouvrier mom bay mo rugay mo gis koku ñu wax suñu wal ndem ci yalla ci ibrahima djoum nan kal nan xorom bol yalla nako yalla jigal te yeeram ko amin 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 bay mo ko gis mu am mo ma sha Allah mu ndol am doola lol bay nako fi kat dañ fi liggéey juma tamane sama doola demewul nonu dama bëggon dila fay ngay liggey Allahu akbar dila fay ngay liggey waji tamit d'accord Ibrahim tamit d'accord mu koy baye Moussa bu liggey ba wacc bu ngone baye fay ko mu dem mu ngi baye lay liggey mom baye lay liggey mom koy nekk mu melni baye lay liggey waye baye lay liggey baye ndax lu mu liggey baye da ngay fay bo mu jël xassam baye jël yiwi Allahu akbar baye jël yiwi te mom dana ci amat yiw tamit neena ci nonu ci la Ibrahim di liggey ci Abdou Diouf sax man koy nuyu de passage ben jour neena biñ doon agni mune wala bi gay jele pause mune Ibrahima Diop yow kon waro jël pause ndax da lay fay dama ba ci nonu bala ci Ibrahima Diop ci la dem nak ba banen bayna suma sañon dal fay gi nga bayimako may liggey kam ñep ndax fi gis na ni fay yu fi kenn ñep gir yalla ñi liggey ba ci nonu ci la tabbi ci liggey bi te koku mujjé na bokk tam ci mbolam nabi la koku mujjé bokk ci mbolam ba doon ci jambar yi ba degg na kep ba kurum du fay degg na kep nani kan nani kan nani xorom pole waaw ñame lu metti dekk fu sari yaaka na mbolam ñi nga xam bari nañ bay mo nek jëm ji nga xamantene gis na ko xamantene dafa jambaré lol ci jumaaji bay am ñewantal banako kay momay la sama dom tamay def lepp Allahu akbar bay def lolou gis kuy liggéey ci gis ko xamantene jëm jo xamantene Moussa Wade lañ koy wax bay gis ko ak jambar tem lol bay ñeeko ba xamul lu mi def da mu ne ki bay mo dugul sama meññante ci mom Allahu akbar dan ne ko amna sama dom ji ñi wax ndegey dama la ko bëgg may tamay def lepp la ilaha illallah bay ndax ñewantal go xamantene kon koku dafa mësa bëgg jambar ci l'islam koku dafa bëgg jambar ci way dafa bëgg jambar ci neegu yalla bobu non bañ ne ko ba sax ba njabota mom ki gëna jambar ci neegu yalla bi yow la gëna bëgg bo démé suñ kër buñ julé tousbar ba paré lañuy sogu añ xana kon dé fallu la gëna bayyi ci taw mom mo gëna bayyi ko fallu so buñ julé tousbar ba paré lañuy sogu añ parce que dané añ bi ni nga yobbu buñ julé tousbar ba paré su ko défé ku julul du añ Allahu akbar mom dina kep moko ñor la ilaha illallah sang bi kasse moko ñor la ilaha illallah digëntem ak sang bi yaakar na buñ koy wax fi lañu fanan deug la waye dal mo nek jëm jo xamantene sang bi taxaw na dane bay modou gay suñ borom nangul lako ak nabilayam Allahu akbar yaakar na lolu yombut mo nek jëm jo xamantene sang bi taxaw na dane liggey bi ma yalla sante ni ci jumaaji ñi fi do liggey ñep bay moy 3ème tayit sangabi dané man da li tax bay nek 3ème man da jaxal dama xana da lim fité wu neegu yalla bi motax Allahu akbar ko donc sangabi lamay wax ni sax mom jugé wul ci mom waaw jugé wul ci mom moy lim wax dané jumaaji amna luma ci xam amna luma ci xam jugé wul ci mom wallahi tayit est ce xam nga ni lima waxé sanga né la bay dafa volontaireu dané may garder jumaaji bay né bi lolu wéso bam ñew di ziar ci sangabi sang ma lu ko sangabi wax sanga bi dana ko nit de tiram rek lay jël la ilaha illallah bayina ko ha
munoko est ce xam nga lu jitu ngay volontaire nan may garde juma gi suñ borom xamal na ma ci batin neegu yalla bi yow ya koy garde Allahu akbar mo tax bi nga volontaire sama yaram dafa daw ma xamne nit ciiram rek lay jël sa ciir fu mu teulé rek di nga teb ne li sama ciir mako mom munuma bi yalla wacce juma ji lama xamal ni yow baye modou gey mi ya koy saytul beurep bi moto bi nga volontaire ma xamne sepp ciir nga jël man xamna man xamna lolou reyna de man xam man xamna lolou mom reyna waaw lu yeme la xam nga ndeysane li sangabi di jangale chaque jour day feñ ci ñi mu andal deug la waaw ndax ku deglu cede yi juge ci digeunte suñu papa cheikh ahmed tidiane samb ak sangabi waye juge ci digeunte bay momadou gay bay fall ak sangabi li nga xamne ne mbir ma dal la ngeen ca daan deg yeb te mu yeme won lol ñi and ak wana sangabi dund nañ waaw te lolou lañ jang ci kaddu yi sanga jang ga ci kaddu suñu kilifa gi di suñu papa baydun ba tay ri fañ nekkon lañuy nek duñ fa joge ndax bima len owe ci plateau bi ngeen wara ñew def bes bi xawma ne won yeen ñaar dajale won nañ len ci même plateau té dégon na niveau bi kawé won na kon niveau bi du wacc tay day gëna kawé wa day gëna kawé ah ba tax na nek papa légui yow xam nga né sa wéjur yor na nombre tank ci walu tarikha cheikh ndax mu ngi bok ci mukhaddami di joxé werda waye yaxaluko won dara itam ci anda gi mu andax maulana mohammed seni mu ngi fay dem di ñew yaw nak yaw sa jëm ndax lélé nit wéjuram dina jaar fi mu jaar fa sa dess léna dina ñu gis itam fi sa wéjur ték won tankam yaw fa nga ték say tank yaw it sa bolé ah maulana mohammed seni khalifatullah fil ardi imam baydun sambalu jitu muy doon imam ndax duñ la salalu ñew ne la baydun lahit suñu wéjur nga waye comme walu télé la dafa am waxin bo xamné daf koy laaj suñu papa baydun samb xamem ak maulana mohammed seni khalifatullah fil ardi fan la jare ba tax tay nga don fi ling fi don moy li ma net li sank moy tambal tambale bi bal ma yekki micro bi tuti rek le 6 mars la tok bo ci timis ma deg ñu na amna ko auto wakam yekki tuti micro deg ñu na amna ko auto wakam ma yakamti sama papa ñew bu mo waxugo ñom buñ daan dem julli ji timis dañ fa lay ne wusi fa julli geewé doora ñew ci wakam sangor ah sangor sa jaka ja waaw légui ma xaar bu mu ñor ma nek papa deg na amna ko auto sa wakam c'est ça si mu melni ko mandi mu nek kenn dong la mëna doon la ilallah ko mu gisoon te xamuko ana ben yon la ko mësa tegg ba xamu sa tour depuis lor depuis boba tagoul ak sangam man nak fofa sa alex la dem set sang bi and ak sama xarit petit gay moy le 7 mars wa le 7 mars 77 wallahi legui biñ ñoy ñu ngi fekk lay ni ñi waxtaan ak khadim diallo sanga newul fofu ben goor gu ñuy wax vie mbay daan ñew kër ga ngor chaque fois mu fay ñew dama jakki jakki ñu teyima sama ginaa xocce ma ma top ci mu ñew tek ma ci sanga sanga ñu tok ci ben mbar ñi wër ko ma yexé ñu yok sanga mu na ma togal ba suñu ñaar yoo mi dajé fa ñaari oom dajé ñaari oom mi sanga bi ci togaay bi wallahi mu ne mo mbokki fan mu nek mbokki ngor mu ne mo mbokki ngor ya fi jitu dal solo ma ñaanal Allahu akbar bi mu ñaané ba paré rek da fotu dem tourné djuk dem yon dem dugil dugi ci bir wallahi wallahi la ilaha illallah ma xamna amna chance e wax bobu rek wax la bokki ngor ya fi jitu kon amna ñeneen ñuy wara ñew sa gannaaw wallahi da mini xamone na lolu gis nako dima la ko wax wallahi wallahi xamna ni ñaan gi dong momu top la ilaha illallah waaw lolu mom leer na ma nañ du sama ñamba du ci dara ñaan gi dong momu top la ilaha illallah depuis lors mag petit gay ndjay
touri nabilay xam nga mason day wacc ay 4 heures waaw des fois dañuy jara sax ñu téel wacc parce que ñun ñaar kessa ño fa nekkal ñu mëna waxtaan ci xalé yi deug la non lañ doon def di def di yëfi ba mu mag tagal suñu ak sang ndesat fuñu tok sentir na dañu vide da ngeen vide wala fuñu tok sentir dañu vide ñu ah li gaay lañu séti sang ndax ñu sa ñu sarjé wat mais buñu démé séti sang mu waxtaan ak ñun dañuy bëss tax ressourcé wu wat barka nabil mustafa la ilaha illallah lolu mota daw ñu gëju tok ak sang daw ñu gëju tok ak sang sa yo yégené né dal yow da nga vide barka nabil da ngay dem sarjé wat say batterie bobu tout tank lañ Allahu Akbar te bobu tout kon bo jotay wax mom bo joggé di nga yégné né amna lu yokku ci yow bu baax baax da ngay sentir na batterie du vide nga won fess nga del la ilaha illallah wallahi Allahu Akbar andak ngeum go xol dafa andak pression di nga yeg disay da nga yeg disay da nga yeg disay disay bu moy da ngay gëna mom sa bopa nga yeg ne bokkutul ak ñi tiaxan deug deug am nga fo wara tax sa tank deug la non nga koy yegi sañatu lo li ak la sañalo li sañalo Allahu Akbar wallahi wallahi Allahu Akbar Allahu Akbar ni dal lañu andek sang sama serign non lañu xamé sang nek ci nak batay ji wallahi ma sha Allah ci éducation bobu len Maulana Mohamed Seni tek ñu teggu ci wallahi ba ba ci Yalla ji tay mu doon suñu imam waye lool dinañ ci ñew ci imama gi ndax nonu nañuy wacci waté ci sanga yaram laaj ko momitam ndax tam sanga yaram loolu lu wër la wéjur dina jaar fi doom jaar fa sa dess ñu gis ni Yalla baxale njabotu baye Cheikh Sam nonu la yalla baxale it njaboti suñu baye Muhammadu Gueye Mbaye mo am it luñ fa setlu ñun moy deggo gi topante gi waye jamm gi ma sha Allah waaw yaatu deuna ci njabotu baye Muhammadu Gueye Mbaye Fall yaw itam sanga yaram sori na mbolo mi ndax jangi dina xam xam ngir topandigal wéjuram ñewat na fekk na wéjuram ci dara ana sanga yaram mom naka la def ba dugg ci mbolo mi ba am ci taxaway bi mu am ni tay alhamdullah jerejeuf mbolo mi mom danaka ci lañ juddou ci lañ yaro ci lañ magge genn nañ ci nak dem jangé ji wat ñëwaat waye biñu démé doon jangé ji dañ dan bër buñ bëré dañuy ñëw jamono dama dan yakamti tabaski jot wala korete jot ko defé ma ñew ci kër gi jamono buma ñewé rek ima jaar ma juma jala jubali nek fa tout tank nak nek ci liggéey bék yoyu non nak duma bëgg bër gi jeex sax muy bëgg di profité ci juma jék yoyu non lool non moy li nga xamantani dundu nañ ko ci benen bi tamit baye Modou Gueye da nek jëm jo xamantani ñun njabot gi yépp daf ñu yar ci rak top mak mak yeeram rak ci nonu ci lañu yoré wax deug yalla lool tamit mo waral jammu ji ndax ke la fété mak boko wégué respecté ko rek mom tamit mu délo la cër bi dal lay yeeram suko défé sen dëkk neex déggo mëna am yaatal mëna am tayit baye Modou Gueye dafa tok sangabi tok ci kanamu jumaaji baye Modou Gueye dajal njabot gi ne ko njabot gaangi ni sangabi ne yeen njabot gi de man len rek la la ni denk moy beure bi ngeen nek ni yeen ñi fi nek de len yaatal ndax ku nek mo len fi fek ta ku nek ak melokan wu mi ñewé tay lool dafa am lu ci sangabi wax sangabi de ne jumaaji di masjidur rabbani jëm ju leen gis mu ñëw fi te juma ji kasse yëkëti ko bu ñëwé na ngeen ko téeru na ngeen ko yaatal na ngeen ko dalal ndax xamoole lu mu jëral yalla ba yalla ummat ko andi ko fi mo dox man képp ku fa ñëw ak képp ko mëna doon ak melakan wo mëna ñëwé duma la ñakkal kërsa dama lay dalal yaatal la même bo ñëwé sax ngay jigen sax sol gu gatt sax ma dem génné sama yéré solal la muural la
su ko defé sax yow sax dang ci am xemem tal sax nga nane ndessane li yiw na rafet na wallahi tank yoy non lañ fa nekké mom ndigal lool la fa sanga bi bayiwon tay ndigal lool dal lañ fa nekké ku fa ñew dal ñu yaatal la dalal la xamni fi dal nabi allah la fi sanga bi wax tay nabi allah dal moy dina l'islam moy njabot ñep dal deug la nabi allah moy dina l'islam moy njabot ñep waye ci ciofelu baye momu dugay baye fal dañ ci delu tuti ndax degana ne mom dafa amone yene soxnam su yewoko mu tuddé ko maulana mohammed sen soxnam so su yeweko don jigen gan gi don jigen histoire wo ci baye momu dugay baye fal ci dogu gum bugon tuddé domam maulana mohammed sen té dom joju bu mu juddo don jigen ba yow tay nga feñ mu duppé la maulana mohammed sen lool dégg na amna histoire bo ma ci mané léra wa jerejeuf baye bourgay ciofel gi nga xamanteni mom la am ci maulana mohammed sen ciofel gogo nonu mom moy feñat ba fofu rek ndax té nek nak sangabi amna yéena tuddé sangabi dom légui nak bima amé yéena sangabi tuddé sangabi dom mu am tout tank bo xamanteni jigen la mu dane ki de sangabi la koy tuddé ñu ko ki jigen la muy jigen muy gor sama ne ko ci sangabi la koy tuddé tayit ñepp xam ak dogom ñepp xam ne comme ko ni sangabi la koy tuddé ay la yewel sangabi la koy tuddé bimu ko waxé kenn sikki sakku wul ni ki sangabi la koy tuddé si la suñu wajuro di pap khalifa gay mo daw dem ki sangabi ne ko baye re amna tout tank bu jigen tayit neena yow la koy tuddé tayit yow xam nga baye bu baax bu ne yow la koy tuddé yow la koy tuddé sangabi ne ko cey baye dal mom ak dogom ken natam lewugo munako way demal nga ne baye sangabi joxe na ndigal neko nako tuddé sama wajur wu jigen ndax nitu yalla bo tuddé wajur wu jigen dom dafa melni mom goko tuddé allahu akbar ah ndigal la lu ñëwé baye xalé naka waxa baye naka sangabi mo waxa lol munako waw munako kon jeexna si wajur wu jigen la ko tuddé neena mu tuddé ko wajur wu jigen bimu ko tuddé wajur wu jigen ba lolou wess bay bim delo ci sangabi ñaanal ko ne ko sa yene bobu nonu nga amone yalla nako yalla motali amen bi ko yalla biñu gëna motax man bima gëna ci aduna mom kenn ci sakul mom nuñ may tuddé mom la ñëw ñu waaw biñu goor la rek ima jaan ma ñëpp xamnañ ni ki mom sangabi moko mom sangabi moko mom mu dal may tuddé sangabi allah man tamit bima amé rak ba tay mu dolou wat da ko tuddé soxna sagar bay mo nek nabila bi nga xamanteni tuddé na yaayu sangabi dom tuddé sangabi dom tuddé soxna sangabi dom biñ dekké pikine gounas way suñu dekkando dañu daan togn daan de yeen sante papa de mom wërul sangabi yaayu sangabi soxna sangabi xara ki mom amandu bok sangabi yaayu sangabi so diñu togné lolu ndeysane ba lolu wess bam tuddé soxna sagar dom daari tuddé wat daari amatu tout tank tuddé ko ci amadou bamba khadir rasoul bi lolu wesso sangabi ne ko gis nga baye li yalla def nitu yalla bo amé yéné ci mom yalla dalay nangul yéné bi faylako wiss la muneko lolu la suñu borom defal nitu yalla bo amé yéné ci mom yalla lay nangul yéné bi faylako ba paré wiss dafa nak lu kawé sa ndort damal na la ba mayela si nga tuddé sa wasila do mu ci amadou bamba khadim rasoul tayit bay neena si amadou bamba khadim rasoul feñu nako jël loxom teko ci loxo sangabi nako bay yow ci ki nga bok nako bay mu nako mu yow ci ki nga bok kon nak bay ñewum ci sangabi nekul da wëreeru rek ba dal ci waye ab destination la lukoy yon la won bu ko yalla wadjal même tumuranke bi nga xamanteni tumuranke nako fele ci geej bala mu fa ñew suñu borom wadjal nako ci lolu bo lo kak ak ben nijaayam mu dekk ak nijaay di ko tumuranke lo di ko tarbi lo di ko fanan lo ben jour neena ci ay tol la fanan ba tilli di ko yot ba nar ko lek billahi wallahi allahu akbar lool yep lay wone suñu borom mi ngi ko don wadjal ni mag lay wadjal alla bu dem kruus bu doy war tay bo jaarou ci formation bi do fu meuna nek kon xam nga ni suñu borom wadjalon na lepp ba wadjalon nit ñi sax ñafa wara ñew suñu borom wadjalon na len bay nek jëm jo xamanteni
wax deug yalla leppam sangabe la dama tok ak ben jour malik ndjay dafa ñew jumaaja dama sang ma na la wax lu yeme ci baye munema dama am batine ci baye ñu nek fi ñu nek geej buñ nekke geej am ben madrier bu nek ni am ap pontu bu ci nek bi ci pontu bi nekke nabilay di ñew di jël rasculu di yëkëti pontu bi neena ku japp xëc rek ak rasculu bi du dañ ku japp xëc rek du rasculu du dañ neena bi bay ñëwé ñu lacc ko lan mo xew lacc lan mo xew ñu ko ah ñun de pontu bi lañ bëgg dindi ak rasculu bi mu bañ neena bay dana xajal leen mu xajal neena bay loxo bi la jël japp pontu bi naka wiñaar naka teet gennok ak loxo la ilaha illallah nga xamanteni ñi andon ak sangabi rek ay guru yalla lañ yo xamanteni ken xamulen lo lañ bëgg jàngalé ci jotaay bi ñi and ak sangabi ay guru yalla lañ yo xamanteni ken xamulen tayit suñu yaay yi soxna sagar yalla ko yalla jéggal te yërem ko yalla néna lu jitu bay di ñew wajur sangabi dana dafa mësa wax sangabi ne ko gentina la ngay dox ab bayfal bu nekk sa karam tak ndigam yor kuram la ilaha illallah mbolo mu sollu wextal am ab bayfal bu nekk ci sollu wext tak ndigam yor kuram te bobu mbolo sangabi otegut sohna sagar neena bi bay ñewé ci mbolo mi nak ba def lolou nonu ci la na sangabi yaay fatal ak gidd gala sa wajur waxon ndekata bay mi la doon joxoy ko nga xamne sangabi leppam suñu borom wajalon nako bay mo nek dem ji nga xamanteni mom mo ñew wakam xamuñu kan moy Maulana Mohamed Sieni mu xamal len kan moy Maulana Mohamed Sieni commencé bu sangabi summi ay dalam mu tii ay dalam bu sangabi dox mu koy teel parasol bu sangabi dox mu jidu ko ci karam nan pous len ku bax ka nga ñew sampana sangabi ci wakam samp sangabi bokam ne sangabi bu xasse ba tok ci kaw ken amatul dara tok ci kaw ñepp ki suuf ngeena tok deug la bu sangabi di wax dañ koy jotalel buy dox dañ koy teel parasol bu sumé day dalam dañuy tii ay dalam buy dox dañ koy xalal yoon wi mu imposer lolu daari jënd kuuram nak daari jënd ak ceinturam nek bayfal waye bi mi ñew ci mbolo nabilay indi wu fi turu bayfal de andi wu ko fi andi wu fi de baye muhammadul yundi yalla muhammad lañ ko tuddé muhammadu geey la tuddu eskay waye ak jambartem mo dem ba nit ñi nan bayfal lolu mo indi turu bayfal bi wa da ko liggey ba garal ba bu ñew ah kay waye indi bi mi ñew wakam indi wu fi turu wo la ilaha illallah imagine si Moussa Wade la ka dege mom moko netale neena biñu wéré sekk geej neena mom mu joge kërëm ay 6h du mat suba tel neena mu taxaw ci kaw montagne mi gis ñaari jëm yu tibé ci geej gi suuf diko sotu fiñu wara dafar jumaaje neena mu jom ne li la nané neena mu ñew fekk muy baye Mamadou Gueye ak Cheikh Soubeyrou Sarr Moussa Wade dana li mënta nek ñi dëkk geejé way man ma dëkk fi ñi jitu ma sumé ko baye liggéey ni li jeex na tay neena si la tambal nek ci ak ñom nga xamantene ko ñom pass bobu ñu am gëm gi ñi am baye Mamadou Gueye dafa gëm sangabi ba nga xamantene daf ko bëggoon prouver sangabi dafa am ben événement baye octobre 1er octobre ñukoy célébrer bay bimu jele micro dafa wax mujju gi munani sangabi man dal wax deug yalla gem gi mala gem dama bëggul nga jox ma ndigal ba dal nga ne ma dama ci montagne mi nga teb nga daanu di bimu wax lolu mi ngi daf ni pour sangabi naka demal tellement que bëgg na prouver sangabi gem sangabi nan ko man dal dama bëggul nga jox ma ndigal rek ma dem ci montagne mi teb daanu ci geeg gi wallahi fo sangabi tollon nako fo xamanteni ken xamaloko bi sangabi genni aduna sax bay bëggatu dara ci aduna bi bëggatu dara ci aduna bi chaque jour bu xey jënd ay mètre kala kalam jënd ki tok nan sangabi woro maro chaque jour sangabi woro maro di teud sax di fièvre lu pour fekk ci sangabi nga xamne kon koku gëmon na sangabi gëm go xamanteni amon na fu mu tambali amna way amon fu jëm gëm gu wër yonentu bi rek la da wax ki yalla yoni la kay wax wala yonentu ki yalla yoni wala yonentu bi rek tayit dan photo wak sangabi dan suufa garder ay liens sangabi tayit baye mo nek nit ko xamanteni lepp lu meusa dund ak sangabi bind nako lepp lu meusa xew geej baye bind nako han lepp lu meusa xew geej baye bind nako lepp lu meusa dund sangabi baye bind nako allahu akbar nga xamne koku xamna bu bax jëm nekkalon allahu akbar xamna bu bax jëm nekkalon mom Maulana Mohamed Sieni jotaay tay bi dañ bëgg jangalé lan ne Maulana Mohamed Sieni yalla dafa tanalon ay andando yo xamanteni ay goor yalla akhandan waye neub seen goor yalla ngir liggeeyal yonentep yalla bi di Maulana Mohamed Sieni khalifatullah fil ard jotaay bi it ñu jang ci ñaar moy suñu papa baye dun sam wéjuram mu xaddam la ci yoonu cheikh baye Mohamed Gueye baye fall
kenn la ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba muy wone unicité bi Maulana Mohamed Seyni wax ne sunu borom xamal naka ne yoon yeb danañ doon ben ci jubbo ci deggo te yekindo te tegando kon loolu jotay bi jangale ba tay ñu ñëwaat ci suñu papa Baydoun imam ñew nga tambali nga jokkox Maulana Mohamed Seyni yow ak mom buñ la laaje tay jangale Maulana Mohamed Seyni khalifatullah fil ard bi nga tambale deg ay cadeau muy wax amatul ben intermédiaire sa digënté ak sanga bi mais yow yaangi dem di jëli di jëfé jangale mom Maulana Mohamed Seyni khalifatullah fil ard ana tay naka nga ñuko mëna jangale alhamdulillah len kessé doole ci jangale ku lo xol xamné nitu yalla mo la yar Allahu akbar sanga bi bu dal eki kaddu ne nangam baxul nangam baxul nangam baxul yow para nga ci lola bo tewé ci jotay bi deg para nga ci lola ha para nga ci lola dalay raxas amoto droit foot Allah sa digënté sa borom amoto droit footé Allahu akbar kana ngay torohlu du yok torohlu du yok sa jamu yalla ya am nga batterie bu lay charger tout temps bo yegé rek ko charger la ay le yewen ni nit ni yombu ko mu def tiaxan wala erreur wala dara du la massa dal la ilaha illallah jombo bay taxaw bamu waxé né mom da fay jël Sénégal amul charia atawu charia waaw atéwou ñu charia ci réewu Sénégal fu jël charia taxi borom jël jaasen taxi borom jël yetu charia taxi borom ci yalla ku mel nonu bo andé ak mom lo doydi té nga soro ci digënté sa borom dëgal dagal te ñepp wal bu du ñepp di ñu bara ño xamne ay li yewon daf leen dot dot ci batu dot moy ñi yew la ci yalla ak yonent bi xam nga ñu tënk la ci yalla ak yonent bi andak ya wopere tënk la ci yalla ak yonent bi Allahu sa nga musul wax lu genn yalla jitul bopam masul am du feñal bopam ci dara donte ceriim am yeb bu jeffe lu niro mom mu jeff sa daf kay sul bu ngeen waxtane da la ne la lay tegal du bëgg wax ay jeffam genn ci bassa Allahu akbar mais yow di nga xam waw ma ngi fatelako biñu liggey jumaaji mu am ñaari poto yo xamantene ñu ngi continuer liggey bi rek mu jël ñu koulé wuñ ko mu ñew ne dun manaka na munema suñu borom ñu may fatali ci ñaari poto yi ñu koulé ke bala altiné té bobu yeen ak man ci ben bes jappuma bes bi mais jégué na altiné non ñu ci samedi wala dimanche ñu samedi wala dimanche dal ci bir semaine bi la ci bir semaine bi mais yeen ak ci weekend wa wala ñakul amna 3 jours ak bes bi wala 2 jours ak bes bi du leer nañ manam jégué na dal mu arrière mané momodou sama grand modou mané ke billahi lundi day taw sanga ba moko wax da ngay deg wax ñu néna ko pou bla altiné sanga avancé mané modou billahi sam il altiné day taw altiné ma guide ge 7h fa la mo fek mu taw premier taw bobu yalla dafa tey ndox bi premier taw dafa yeex ne bi dafa yeex tambali nawet bi ané bob premier taw ñepp ak ne kamba yi fess nañ 7h la ñu xol kan kay dara la am ci ndox dara la am ney dara han dara sa mu seul ah mbartal bi dara way gi fum jaar kon légui man nak ndaysan xam nga rek sama xir rek sa nga xeyse fekk ma fa mu na dund ngeen defa ndox mi wolé ma nek amul ndox ma rek kay xol
ba kolere taxaw na fa xam nga kan moy maulana muhammad seni xam nga tollu wayam bo xamul lepp itam xam nga ni ki nitu yalla la te lamuy wax lepp deug la bamu waxe ne ne yalla liggey lonuko lu melni juma liggey bobu sunu borom tagat liggey bi fami bay cheikh sambu warta jite yow nga nek ci fami bay cheikh sambu samak ñukoy nuyu au passage di suñu wéjul papa mamadou sam nekkon entrepreneur waaw yow nga xam maulana mohammed seni sunu borom sante ko liggey mu yekki liggey bob jox ko bay cheikh sam ba ak njabotam ñu warta jité lolu xana amna fu mu tollu won ci yeb nga netali ñuko waye liggey bi it naka la démé won bala ñuy ñew ci sanga ah juma ji inshallah biru juma ji bi sanga amé ndigal pour liggey lagi dañ ci ko waré liggey suñu coloré Khadim Diallo mo nak liggey bi boko joxé kou lo gëmul day soxé amna entrepreneur bu nek ci biir mbolo bi ñukoy am Mamadou Sam na yaakar ne boko joxé liggey bi di nga am li nga bëgg sanga wo Mamadou Mamadou dem ñu jox ko plan yi ñu ko joxé plan yi mu indi plan yi ci salam Mamadou mu woma man ak petigé ndjay ñu tim plan du ko jang bobu paré nañ li ñu xaar rek moy acca rek plan bi cheikh ngom tracé wat non mom non lay ñu top di xaar rek le 20 mai moodu nañu acca tay ji lañ wara tracé juma ji le 20 mai lañ ko wara top commencer liggéey légui ñun suñu xel comme que le 20 mai lañ wara liggéey comme gas légi ñun ñu jitu 20 mai daj 16 bi ñu daj 16 bi bi ñu daj 16 bi la fa fekk Baye Khalifa muy défar mbarku ndox bi da nañu gisé mais xamantam ñu won wa fekk mom mu joggé Arabie Saoudite Baye Khalifa ñu daj 16 bu paré Baye Khalifa oma ñu dem ci tafess xamantam ñu le bi man nga xamantene de vue rek na ko yalla ñi dajé ci touré yépp waaw waaw bu na ma doon man nga naam bu lay yalla wan na ma la sa Arabie Saoudite ñuy natta Kaaba gi ak sang li nga sol ni mom nga sol décamètre bi nga yor ni verte bi mom nga yor Allahu Akbar yene natta Kaaba gi mom ak sanga sanga Baye Khalifa sanga mune ki soral lafa bi mune man la parce que mu ngi gis lafa la yoro ak mbubu bu verte bi ak décamètre biñu don tracé bu vert ay da ay da mune mu sikkel waxna ko sanga mune ko ki ma gisoon di gënt gi ma la ni netal won ni tracé kaba nga waji la ay da ay da mu o ma sa tafes menu ma sax way na xam buñ la ooy waaw mo ma tafes ci manako bismillah mo na bañ wal lol sa do ah kay luy dimbalé rek na genn mo na ma deglu limu la bu baax juma ji nang ko fonk bu baax ay la yewen ki ma gison sa batine ba ni nga sol ni xëc sa la famille ba mour say nopp nga sol lu vert li yor décamètre bu vert non la feñon non la gissé ci Kaaba ga mo wax ko sang mo ne ma nak yemlo sax kenn nak bi man na nak def sama bakken waaw naka japp dal deug deug dal fakk fakk bok man tam parana xam nga sama bu la joxe
buma oñé ko minuit la exécuter
min toujours minuit la xeker est ce que minuit barka nabil mustafa te bobu yaangi soxna te bu ah te bu suba nga ki te nga xeyat te bu 7 heures mais bobu jamono xam nga yoonu yalla yombul te itam lélé nga dekkmal yoon shaytané djem la gar lélé mu djem la gar ci say djégué ñalé jaaré ka sa soxna wala sa dom wala xéti démé non yeen ngeen wara ligéyal yalla ñaxal yalla juroomi at juroomi wèr amul salaire té ngeen bayyi njabot kër deug la lolu xana ay xawon na yéme dé yeen mën won lool yalla doon def sutul biñu commencé djuma ji bobu yalla dimbal na ma ngi xaliss seugal ma ngi wona ay chantier bi chantier bi commencé mané soxna ci légui tolotuma ci joxma bi xaliss ba yoro jeex mané soxna tolotuma ci joxma ma ngi tollu ci fani bo amé mu melni automatiquement yalla dafa bëgg dalal sama xel ben jour ma xey rek soxna ci do wax problème 2500 xamou 3500 sama xolo ngi naxari deug deug parce que xamna ne tatou bassang bi def mo fi dara luma nan am rek ci fof nga lepp luma nan am million ci tatou bassang la kay def lay da lay da may tak dal bi sama dal droite pour xey de 7 heures may tak bi mo la ñew mo do sama rak bi ñew joxuma 5000 man nak da nga deg bi ki ne wax munuma dede bi sax la la bëggono wax no man nak yalla mo tan may tak dal bi avant ma tak bi li ñew lool woné yor lo sa wërse wallahi depuis bobu ba tay ji sama yoon nekul ci dara dana deglu yalla la ilaha illallah depuis bobu ba tay ji ndax yalla amna fu mu jaarax yow ba nga wara mëna taxawé no barka nabil mustafa wallahi wallahi allahu akbar est ce que kon dal njabot ji teguñu len won ben ciono ci walu liggey bi muko ci adi yalla tagat na len comme nim len tagate yeen pire la ilaha illallah deglu ma na dañu melni kuñu pikir ko xamantene dañu def len ci mom mom mu melni robot barka nabil mustafa yow yakamti wulo ludul xey lo gude gude yakamti wulo ludul xey ah ciono yi lu mbari bari boy wacc way yow day dañ ay allah liggey yalla neex na de neena trop allahu akbar metti won trop ci liggey mais la taxone muy neex yalla gi ngay yek mu leer na yalla ngay jëfël deugala est ce que sanga da ran am ñewtu su ñun mais dañ koy wax na sanga bi mana yow la yalla jox liggey bi ñun yalla jox ñu ñu wara liggey ñun dañu sant yalla lu ñu def na xeb dañu sante yalla mësuñu am ni non mësuñu am ni wala nit ku ñu jéma waccé ni dédét bi mëna yalla defal nañu lo xamantene dëgg dëgg nit yabu la ba di wax sa li nga jublu mu ci wax lén dégal lolu nit yabay lo wallahi est ce que yalla sante yalla liggé bi est ce que legui liguey ngeen juma ji ba yalla dogal na ne juma ji war nañ ko inaugurer ngeen gis li ngeen liguey chef d'œuvre bi en fin de compte ñu war ka livrer boba xana contentement ba waron na yeme ci yeen ndeysan waaw content na ñu trop nak mbekté mo xamantene kenn xamul fu mu tambalek fu mu yem parce que boba ndeysan mu ngi fekk sa nga tawat sanga ne ma dul manaka nam mu ne setané dugol na loxam ci suñu événement bi moy inauguration bi da bop inauguré guñ à 15 jours ya mëna ba sanga ngi tawat gisso inauguration bi li ci xew lolou lepp ligéy setané la okay galankor yi am yépp ligéy setané la biñu tanté ba timis mu taw bu metti waaw mais c'est ça ci ñu wa liñ doon wacce ci kaw juma ji kessé ak bâche ak yoy lepp lañu reprendre bâche ak mënu ñu ñak taw parce que jëf yi fokk yalla xëpp ndoxam deug la mu dañ deug la
wallahi si ñi yalla xamal yalla xamal deugale ci ñi yalla xamal ndaysan wallahi wallahi waye dal gis nga biñu defé ibisu immigration bu paré sanga mune joxe na mu joxe na laisser passer wallahi xawma ñaati fan ci digënté bi ma gënte ci côté geej bi sanga yor ben bureau ñepp rang mu melni dañu yor passeport wala nak yor nañ kayit dal waaw kayit bo xamna da ngay ñew sanga tamponé ko ela yexi ni Allahu Akbar ndaysan mo wax ko sanga mu na laisser passer légui laisser passer bo ñu ko mënon firil laisser passer limu ci mëna firi man sam walu bop bi mana yalla nangul nala ligel nga yalla yalla nangul nala la ilaha illallah mo yalla nopi nax yow lool rek la ci meuna fi am meuna lu dul jeex nak ah ba laisser passer kay ñoo dama xamne exemple bi ma la ci meuna jox moy ki dañ dan dem magal Touba bu ñuy dem ñu garé suñu auto man nañu andi nak auto bu ñaaw lélé ñu am ñu luyé auto am auto bu ñaaw deug la Cheikh Abdoulaye Diouf imam suma serigne ndaysan buñ dan dem magali da fay andi laisser passer jox ñuko ñu taf ko ci kanamu auto bi buñu démé ba jip Touba dafa am ay route ñuy baré deug la am route officielle bi muy 28 bi deug la nga xamné né dañ koy réserver pour délégation état bi ak président bi deug la mais ñun ak auto bi lu muy xanjar té ñaaw buñu ñëwé bu route baré dañuy taxaw bu gendarme bi joxoñ nañu jaddalen ni ñun ñu joxoñ ka laisser passer biñ taf ci auto bi wallahi mu ibul ñu barrière bi nañu jallalen non lañuy dawe bu dugg suñu dal té duñ am ben jafé jafé mu ngi nonu est-ce que lolu moy xam lu mu tek am nga sama ngeureum am nga ngeureumal yalla am nga ngeureumal yaronte sallallahu alayhi wasallam allahu akbar ngeureumal yalla ku ko am da nga sante yalla ah té yalla du ngeureum xalam la du am du ma sa am hayda do ma adamay def lolou way yalla mom du la xana nga togn ko to yo xamne ken xam ko dal te bula xasse geureum sax bo nare def lu yaax ngeureum li mu ray la lu jitu nga yaax ngeureum li wallahi wallahi hayda hayda allah eske ah kon mu ngi nonu suñu baye suñu imam wallahi imam baydun wax nañu jaar jaaru juma ji té nañ ko liggéeyé ba nañ ko sotalé wallahi wallahi ah sa nga yaram nga fété ci juma ji ci liggéey bi nga ci daan téw da ci barkélu ande cheikh say mak ñu won leen yoon ande cheikh seen wéju liggéey juma ji amna lo ci féké amna lo ci liggéey wallo wowo tamit buñ la laaj loon nga dund ci liggéey juma ji yow en tant que mohammed seen ndax juma ji ga kenn ku nek nak amna ci lum la meuna wax lula sa morom waxul wa ndax amana kenn ku nek amna lumu dundu lumu moromum dundu la laaje sanga yaram ah juma yi mosquée de la divinité ci liguey bi rek wa jerejeuf comme niko imam waxe rek xam nga juma yi masjidu rabbani kep ku fa ñewal tanef ga sank mom waxna ko dafa am ben nabilay bu ne mo suñ borom daf ka won ben batin biñ bobu liggey guñ juma ji mune way fiñ liggey juma ji ni nek ab dekh mune bam nekke ab dekh nit ñepp taxaw ci kaw télé bi ci kaw cornice bi rang fofu nonu mune way dekh bi ben loxo mo fay genné loxo bi moy genné ci dekh bi na sérét ñew ba ci cornice bi jël ben nit da naka xëc duggal ko ci biir dekh bi Allahu akbar neena non la doon tanné ben par ben Allahu akbar ba ñi fi wara ñew jeex mu ñi ñoo wara duggu jeex moy li imam doon wax legi moy imam doon wax moy tanef bi la lay expliquer non tanef bi non la démé ñeen dekh bi ben loxo mo fay génné di tan ni ciopet ni la frère indi tabal la ci biir dekh bi tabal ci de ba neena mom bu mi taxaw loxo bi ni ne ko tap ne ko xëc ko duggal ko ci biir dekh bi Allahu akbar moy tanef gi nga xamanteni suñ borom def nako fa benen bi moy masara touti rek ci laisser passer gi nga don wax man de nima ko degge
biñ liggéey jumaaji bam soti ba sangabi joxe l'espace dane yeen ñi nga xamanteni yeen doon liggéey neegu yalla bi am ngeen seen ngeerumu borom am ngeen ngeerumu yonentou bi am ngeen sama ngeerum man mi khalifatullah fil ard li ngeen am ni re ñi demone xare badar sax amuñu ko ndax ñi demone xare badar ngeerum am nañ ngeerumu yalla am nañ ngeerumu yonentou bi waye bobu man khalifatullah fil ard ganese guma ñewuguma kon na ñom ñaari ngeerum yoy lañ am té ñaari ngeerum yoy biñ ko amé suñ borom dana len mbay yalla na len gisatuma sen dara bal na len sen bakkar yi ngeen defagul yi ngeen waja def xoratuma len sen dara loolu la len wax sanga bi dan né yeen ñi nga xamanté ñi liggéey neegu yalla bi am ngeen lo xamanté ñi demone xare badal sax amuñu ko am ngeen ngeerumu yalla am ngeen ngeerumu yoonentou bi am ngeen sama ngeerum man mi khalifatul afrad ci gatal suñ borom mbay yalla na len waye nak ay roy kay ngeen ken waru len gis ci safan kon nak lolu sante yalla la wa bu wer bu wer waye juma ji dal danaka buñ koy liggey ñun ay tout tank lañ won danaka suñu at démé wul nonu waye dal dana ci fatale ko yu béré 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 amna ben jour ñi ngi nek di peinture premier étage nek ci peinture bék yoy nonu ma jék jék rek dégg bayan ku bax ki ñew na ku bax ki ñew arrêté len ku bax ki ñew na ñepp arrêté liggey bi mu daal ñew taxaw gaay nuyo savonté savonté mu daal di ñaan yu mel non dal fatale ko nasi yu bari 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 ku melni lamine bu ngor mom tamit sama wayla won dama ko minon lol tay mo dan lo alon bam yad say mo dan jukki dara ja rek mu ñe mu sang bay ñew na mu jabo ma dugul ma ci liggey bek yu mel non dal waaw yo dal ñing ka ci fatale ko bu baakha baakha baax waaw alhamdullilah sante yalla kon mu ngi nonu kenn ku nek jaayante na ci katanam ci alalam jeme ci liggey yalla bi ba yalla dogal ñu inaugurer ko yalla joxe ci laisser passer jaarale ko ci khalifa am ñu dajale ñetti ngeerum ngeeramal yalla ngeeramal sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam waye ngeeramal ñettelu khalifa am ci kaw suuf li maulana muhammad seni kon nonu lañu jaarati rek suñu imam baydun sang ñu waxtaan ak yow legui liggeeyal nga yalla neegam neeg bi soti na yalla dogal na tay nga don imam ci neeg bob manam dafa am lu tubab tuddé goût inachevé mana tambali mbir té amana soti wul waye mbir bala mbir mé téw nga féké ka yalla jital ci mbir mi nga fassante ak mom koleré nga yek ci mom ba kër ba mu joxagn ab santane ak yalla nga jitu sa santane ba liggéey santane bi ba mu soti ba liggéey ba soté nga bokk sa ñé sey jité imama gogu nga xamné né suñu borom def na lako ba tay ngay jité jami yalla yi di ñaan suñu borom lo jité lu né ya naka yalla nang té am nañ ci yakkar sax waye dañuy bëssal suñu ñaan rek ndax c'est pas n'importe qui moy jité ci masjidur rabbani al mubarak té yalla bolé na la ci waxtu aljuma yi ngay jité julli juma ñu laaj la imama gogu nan la démé ndax suñu wéjur wu tédd wi di cheikh sa papa suñu papa di cheikh ahmed tidiane sam mom tamit imam la won ci juma ji yow sa imama ah imama bay muhammadu sam Cheikh Ahmed Tidiane Sambo numu demé ay lay yoyen man yalla préparer nama avant liguey djuma ji avant liguey djuma ji wala imam waaw yalla préparer nama avant liguey djuma ji Allahu Akbar takatuma ban ané la mais bobu dencaguma soxna ah wala bok est ce que mais bobu liggey guñ djuma ji bobu liggey guñ djuma ji est ce que te yaangi sikki sak ndax dencion nga am dencu won jamono joju ngay gis li nga bëgg wax ni xamna dal bi mana bobu djuma ji sorana yu dooru ñam bobu ma ngi jang école arabe ngor oustaz ousmane gueye mo ñu yoron lesan gañu na yalla nako yalla yeeram amen Arabie Saoudite ñoo daan ñew di former imam yi imam yi Sénégal yi Arabie Saoudite moy mo daan envoyer
ay imam pour ñu former imam yi sénégal yi bi ñu former imam bi imam yi jeex légui nak ñu jël seeni élève su gox yépp ñu tann seeni élève man jarna ci petit gay jarna ci ba am diplôme sidika jaar mo jëk dem petit gay dem man ma 3ème bi ñun ñëpp ñu am suñu diplôme ci imam ci walu imam ci formation bu li di défalaté imam té arab ñu don ñoo yoré won arab dong lañ doon lakk yalla defal ñu sutura man sama boss mo gëna metti parce que ma mujjé ay professeur la dajel ak ay ñu pank waye dem né leçon yu bess la rek leçon bu jot rek dakk ci bop bi rek li yenen yeb dara mais comme liñu jangalé mom si mom lañu défé examen bi l'essentiel né lepp rek leçon yeb rek nak keur lolou mu yalla dimbalé mais ñu pank rek la dajalon ñu xamna buñu laké rek nga contane ah man ma doylo sama lima xam ci batim nga day yax sangam wa bobu wa batim la mais bobu sangam ak dund wa mun du fa dugg se rek nema dunte yaa jite te gis bobu ab aljuma la nga gis sangam wara dugg jite juma aljuma bi mana ñu wara xaar sangam mu jite mune dunte yow yaa jite allahu akbar mo noté ma amati benen gis ma nek ci boru ki bi courant bobu garabu tandarma bi ci ginaaw juma ji wala exa ba tok fofu ad waxtu jot abdou diouf genn ci buntu bi ci kanam ni ci boru geej waaw muna wa imam waxtu yu jot comme ni may togn non rek man ak imam dañ koy xaar allahu akbar si la xamne amna neeg ndeku eske legi nak bi sanga deme ba wara fal bay cheikh bi mana wara fal imam waaw legui mune munuñu fal dun te ba papa am na fi mat imam ana kay ñu fal papa bu bay laxo mom mu doora ñew eske sangal li boko gene ci gema ñew eske man imam gi yalla won na mako bu leer nañ am na ñeneen ñuko gis bay modou gay mom yalla won nako ko biñu falé bay cheikh mune yalla fal mu wax sanga mune ke man yalla wonuma bay cheikh bay dun la mo won mu yor auto bu wex tal nek imam allahu akbar desant musi la ka sanga waxe na ay yoen bay munu fe nek ñuy fal dom te ñaar ñe mat imam dañuy fal bay bu bay la ko ñu door fal dom allahu akbar comme man xamna ne amna degg ndugu waaw waye man yalla dimbali ma ku meuna xaar la yakamte wu ci lolu ma soko wone tamit de mukusi adina ci yow mukusi adina lu jitu imam gi joxon nañ ma man ma nek imam jurom waxtu yi wa lu yag sax lu yag après imam gi doora ñew wallahi eske yalla ñu fekke bo yalla paré na ci yalla nopi na ci yalla bu programé dara yow tuddal nelaw bu waré am day am gorul am du am dagala donc walu yalla tok xaar rek deglu sa borom ab julit lol la am dagala ñaan te deglu borom dagala wallahi legi imam gi dal non la amna ñeneen ñuko yalla won amna ñeneen waay man bima gënon doylo rek moy bi sangé bu wax ci juma ji batin bu wër da nga gisol ko sa bop te san legi sa digënté khalifa bi mom dafa yëgewon yoyu nonu avant mu lay fal wala non khalifa bi xawma ali yewen xawma ndax xamone nako wala det ñak mom mohammed nabi waaw xawma ndax xamone nako wala det woruma deug woruma woruma mais man sama walu bop xamona ne bu joté rek dina ñew la ilaha illallah wallahi motax bi mo falé tamit ali yewen betuma
betuma betu ba khalifa dañ ci dan watan wallahi allahu akbar ñukay ziar lu bare bare ya muhammad wallahi wallahi sama xol la ne ndesane khalifa bi wallahi deugala ay lay yewen ay lay yewen amna lo xamna antum muko sax sama digeunte ak mom ndesane wallahi ndige sore ci xol sang bi lañ koy xolé suma ko xolé sang bi la gis ci mom diko ñaanal yalla nak mission bi yegga ak jam ak salam li mu bëgg lepp yalla yalla dogal ko ci nu mu gëna oyefé ci mom bi khurmati nabi sallallahu alaihi wasallam bi hakki nuru wali amin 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 wallahi wallahi amin amin ya imam jere jef deg ngeen li imam wax pour ibil yoon sanga yaram ci juma ji nga xamantene yalla tay njabotou bay momadou gay bay fall ke sedd sa nga xamna sax bama lay laaj lu ciitu man malay laaj sa digeunte juma ji dafa am lo xamene dama ko gis sen keur lama gis sen keur nak mu neex ma torop xam nga succès wala siw wala bu media yi ñewé yow lañuy dekk seeni micro jamono nañ tollu bo xamantene ñepp xëccu jëm ci wallo dañ mamando rek motax ngay gis lu nekk ci réseaux sociaux yi ku nekk nga jëma filmer sa bop di photo sa bop di publier ala rawati nak ay télévision di ñëw ñene la yow ya wara wax wala ya ñuy waxal wala ya ñu fi nekkal fo xamne fa la ñepp jëm ma gis seen kër am ngeen am nga ay mak am nga muhammadu lamine am nga fallu am nga rakka bu goor bu ne ci kër gi né dama gis né da ngeen organiser bo xamné dafa melni dañ la baye lepp na la doxalal té lolu bari wul fo koy gis ndax succès ñi dañ ko xëccu dañ ko bëgg né yeen seen kër ma sha Allah gis na taxaway wo xamné bu lu jëm ci juma ji taxawé dañ nan sanga yaram demal doxal sanga amna mag bu tudde fallu dem taxaw ci ginnaw amna mag bu tudde lamine mu dem taxaw ci ginnaw amna rek bu tudde khadim mu dem laxu fele baye lepp sanga doxal lolou numu deme ba ngeen meuna am entente gogou non ma sha Allah wa jere jef lolou dem mo wax deug yalla xamna pour beug ma defal rek wala beug ma am ndam wala beug ma meun rek motax ñu jital ma ci wa yalla xamna ni nga tuddu ñooñu nonu kene ko ci nek bu togon fi ni dina wax lo xamanteni man dina ci jang lu bari ndeet ñom fete mak liñ dundu ci juma ji man dunduma ko ci liñ xam ci juma ji man xamuma ko ci te ñom buñ togon fi rek wax deug yalla wax bu baba kene da tuddu ci turu sanga ñom ko gëna man ma sha Allah xamna yalla mo def nak ñu cërele mako danaka xamna dama nan ab cër la rek buñ ma sédé tay ñun wax dëgg yalla danaka bo ñëwé juma ja sax bu waxtu wi joté lamine duma fa nekké mom sax du jité nan sang bismillah xama néna nit bo nekké say rak ya leen ni ñëmélo ya leen ni jox responsabilité ya leen ni jox cër ba bu ëlëgé buñ la gëssatul ñu mëna démal seen bop wayé bu ëlëgé fepp fuñ téw sa xel dal tay fepp duñ la gatchal féna tay ji lamine tay ji yalla dogal na bu ko neexon tukki dem jof juroomi at ci Allah bi tay ku fa ñew du xamni neeku fi wala du ne fi kat bu fi lamine nekkoton bu fi lamine nekkon li du fi am wala li fi lamine nekkul motax li manga fi kon loolu mom moñ ci yar mom moñ ci nampat bañ mel nonu tay bu fekkon da fa ñew rek jël responsable yépp téggu ci loxom gessu wuñu bu boba buñu woné bu tuké wonñu ginaaw bu boba ñu luñ xam luñuy doxalé ndax nampatu luñu ci yaruñu ci kon nak loolu la xam motax mu nampat ñu ci li yaruñu ci li ba nga xamanteni fepp fu mu taxaw ndam képp la ci am wayé tamit fepp fu mu taxaw duñ ko ci gatchel tayit danaka man wax ji ni sax dem naané la khalifa bi Maulana Muhammad Nabi ibn Muhammad Seni danaka mom moy ye li doon nelaw ci man ci walu wax waaw ndax te reportage bima ñëk def wal fajri 2019 waaw wal fajri duñ fa ñew ne dañ bëgg def reportage ci juma ji
biñ ñëwé fekk ma fa ma leen xaaramu wo khalifa bi wax ko ko su ko defé mu wo papa tidiane ndax mom moy yor wal communication mbolo mi mom mu defal leen ko bima owe khalifa bi munuma a sang tidiane wonako me dafa voyage waye nak comme ko yow yaangi fa te yow yalla dogal nga jang nga alcorane jang nga français te maîtriser nga dadi joxna la ndigal defal reportage bi ma ngi sa ginnaw ñaanal na la ma daal ne kon baxna ma daal dugg yes du daal ñew def reportage bi bima ko defé suñ borom katanal ma ci mo waxe ko lepp jaar yoon comme nang ko don sento waye suñ borom def ci ak ubbe ko ba ñaron def reportage bak ñettagon ci plateau bak sanni ci lo xamantene lu kawé suñ jottu la khalifa bi dal may wo dal may sante dal may gërem dama wax deug yalla sigil nga ñu sagal nga ñu li nga def ni re wax deug yalla sama xol sedd na ci lool tay danima bis na gi tay joxna la ndigal bepp télé bu fo meuna ñëwati wala radio bu fo meuna ñëwati bul ma sax wo doxalal joxna la ci ndigal dal may bis na bis bobu nak ci la daari ñëmé nak waye téewul nak képp ku fu ñëw wala dara bala ma ca def dara dina ko wo ñaan ci ndigal tamit sakku ci ñaan bala ma dugg ci lool machallah kon nak mbir mi non la démé machallah de nga lool mom maulana mohammed seni gey ñu dippé ko sangabi mu fété ñu ci juma ji sen famille machallah di famille suñu yaay amin jaay ak pap suñu papa baye mohammedou gey baye fall di ñaan jabot di yeb ñëkke ko ci ndey gey ba ci suuf ñom ñep yalla yok sen sutura ndax wax deug neex yalla yalla defal na len dimbal gu ñep tek beut la yalla digon suñu baye mamadou gay baye fall ne la baye fi la ñep di fekse wax joju mo commencé feñ ci njabot ji mamadou gay lamine gay am ci taxaway wu yaatu ma sha Allah ci liggey juma ji taral yeex yep waye si décentraliser rek ni nga waxe tay succès ñep kay xëccu ndax jamono la succès ñep ko bëgg ndax jamono la waye mom day wax deug neex yalla tagat na ay rakam ba fuñ wara juk dem wara wax mu yabal rakay légui bi may jox ko sanga yaram pour émission bi si cliftef mom sanga yaram dañema xaaral ma jox ko mohammed lamine ba mu jox ma ndigal ma tewlu mu jox ko mom sok ma wax ne dina mëna ñew kon nak lolu yaruk maulana mohammed seni la waye yaruk baye mu mudugay baye fall la seigne jabotam yana yalla fayal ñu leen kon ya imam dug ngeen ci jëm jo xamne yeen ñaan ñepp ko laal muy khalifa bi maulana mohammed nabi suñu xarit la suñu soppe la suñu wéjur la waaw tollu na kenn ku nekk fenn fo xamantene man nga sédé lo xam ci mom lu keneen xamut ci mom wolu na ndaw ñi tek leen au devant de la scène té bu la joxé ndigal nak da ngay am dimbalu yalla jamono yi yagul dara ñi ngi joko ma ak mom mune ma am nga dimbalu yalla sanga yaram jaar na ci imam jaar nga ci khalifa bi maulana mohammed nabi ibnu maulana mohammed seni khalifatullah fil ard bo nu don am lo ñuy wax ci mom ana la lay doon Maulana Mohammed Sen Eske Masyaallah. Masyaallah.
ñaan yalla dal lepp yegg suñu kanam amin ya allah doli ko kantan amin may ko wër amin inshallah ba lepp tew suñu kanam sang bi bek yalla bek ñepp bek deug la inshallah inshallah wallahi wallahi khalifa ba ngogu maulana muhammad nabi ibnu maulana muhammad seni wallahi wallahi ñi ñoo andax wëju andax dom andax maulana muhammad seni wallahi ba gisatuñu ko ñu delu ginnaw andatat ak maulana muhammad nabi dëgg ngeen kaddu yi tedd yi suñu imam wax maulana muhammad nabi modi maulana muhammad seen kon li war ci ñun moy ñu jappalé ko ñu déggal ko té ñu top ko lu mu joxoñ mom la bu mu né fofu fofu la sanga yaram nga di ndaw sa digënté ak maulana muhammad nabi ndax sanga bi dafa mané won mak mané won ndaw maulana muhammad nabi dafa mané mak mané ndaw da nga yaram sa digënté khalifa bi maulana muhammad nabi wa jere jeuf muhammad nabi danaka sama digënté khalifa bi xamna dama ci wax légui ba paré nga dog ma poser question bi deug la waye dal wax deug yalla nit la ko xamanteni nitu yalla pire la nit la ko xamanteni ak baxam foko nat rek wess nako ci mom lañu gisé ab khalifa bo xamanteni ku xewle do yone ab khalifa bo xamantene ku xewle yow yaay juk demal sa bop yow yaay ñukki sa poste jox ko ci mom lañ ko gisee tay da bari na keuru diine yo xamantene bo bëgg gis khalifa bi di nga sonu lool waye mom lool amul ci mom bañ ne ko sa ba dafa ñew ba jumaa ja yëkëta ay carte visitam yu bari jox ma ne mo kep ko xamant sa wulër la sa xarit la mu bëgg ma gis sama carte ngi ni jox na la ci ndigal jox ko ko mashallah bañ ñako bo sa yu fa waré ñew indi gan dina ma wo ne ma sang ndax ya nga jumaaja manaka ma yef mu ne ma ngi fay ñew dama indi gan suñu ñewé mu ne ko ki moy sang sama waju luñ ko tuddé mom moy yor jumaaji mo ubil leen ñu daf lañuy visite ki ki mu paré mom mu may présenté ba paré buy dem lamb ci posam jox ma jëm la jo xamanteni wax deug yalla wax ci mom yombut wax ci mom yombut ndaxte ak mbaxam foko nat rek wess nako ak yegam foko nat rek wess nako mom dem la jo xamantene kenn du tutal ab nabilay ci kanamam kenn du khas ab nabilay ci kanamam kenn du wax ab nabilay lu ñaaw ci kanamam dafa bot ñep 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 amul xajj amul sen xamewut xale xamewut mak khalifa bi dal dañ koy ñaanal suñu borom dafa ko gudd fan amin ya allah ak wergu yaram ñaan yalla yan bi nga xamantene suñu borom yan nako li gaay di wax rek may tawb khalifatullah fil ardi doyna ptir doyna ptita waye tay doyna ndam ndax wax deug yalla suko maté wuton bala fe wajuram du joge momu joge fi waye nak lim ko maté motax suñu borom jele fi wajuram baye ko fi ndax te ab ptir mbok atanu suñu borom du lako yan muk ndax borom bi du togn du tek ben bakalum atanut cër bi soko atanul rek wallahi du lako yam kon nak wax deug yalla nañ ko ñaanal jann bu oyef lol ci kaw tay da di jëm jo xamantene lum am bokko ak ñepp lepp lum am bokko ak ñepp ñun def fa lañu nekk ci geej terangam du juk ci ñun sa suné mu yabal ndaw ah li ka khalifa bi mo lañ ko jox li ka khalifa mo lañ ko jox fu ma gis sang an sa yaay ana lamine ana wa kër gi tay
man mom sama seddo la day jokk ak man ci lu beure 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 duma tok ñaari fan yu mu awot wala ñaari fan yu mu message wala dara sangat amna ben télé bu mala bolel amna ñu wara ñew fofu nangam nangam sang na ngay def naka juma ga nangam nangam day deggo ak man ci lu beure wax deug yalla sama seddo la tay sa yu ma inde gan ñew kërëm du wax sax ki sama dom la wara dara way dana len ki sama rakala lay wax dana sangami sama rakala sama waju luñ ko tuddé wax ci man lu rafet dana ki sama rakala mashallah wallahi wa deug yalla mom lima la wax rek dañ koy ñaanal rek waye wax ci mom dal dina jafé lool dana jafé lool mashallah mom khalifa bi maulana muhammad nabi bo xamantene ni ko yalla bindé dal mom yalla rek ka xam ci oyof gi ci mbax gi ci tabé gi ci disponibilité gi ci la ñu bari nak di joom ci mom ndax balaf day wax naan lo min yakka te lolu yomba yit amana nga sagane ka ndax do xam valeur ba waye bu len fatene ngelaw gi ñuy noy mo ñu gëna yomba lepp amul facture ngelaw wer du jot muk ñene la facture bi nga noyé ngi ni te bu manké sinit nga dé mom maulana muhammad nabi boko day xol mo ni ngelaw gogo nit di noy yomba nañu torop suñuy xew mo ci mën suñu amé gan pour bëgg sak bu ngi ko yobbo ci mom mo ci man kon nak alhamdullilah yalla yalla yagal la weral la maulana muhammad seni dafa wax ne juma ji moy siwal bopam yow sanga yow mi nga xamne ya fete ci place imam yow mi nga xamne ya jite jami ci aljuma gan yoy maulana muhammad seni wax ne juma ji moy siwal bopam amana yow mi imam di jite ya nga jite ko xam ak ko xamut ndax gan yi koy sene lolu moy laaj bi nga xamantene mom lay teje sanga yaram bu imam jele kaddu gogu ndax dana ngi juma ji moy siwol bopam ndax bi ka sanga bi liggey nit ñi dañ ne fum koy liggey da sori bam koy liggey dañ ne dafa bayyi fi nit ñi dekk dika liggey fofu mu liggey ka fa ag pare rien de société tek étage ñu ne waw ki degeeru fit dika liggey ci ab khour dika liggey ci ab allah nga ne da ngay étage kon nak kan moy fessé juma ji imam tay day jité ci jumaaji dé ndax jumaaji fess nam fessu jumaaji dé defna musuma gis mu ñaka fess bu dé sama sétlu musuma gis mu ñaka fess ay le yewen ñin yaangi ñew ay le yewen ñin yaangi ñew té lén rek doyna sante yalla gis ni ñin ñi waccé rek ñu xamna ñu gor gor lu ci yalla doyna mbekté ci xol julli bu gis lolu vraiment sa xol warna mëna neex ñu ngi ñaan yalla na ñe gëna soré ñe déggul yalla déggalal amin ñi xamné dégguñu ma suñ ko dégg ni nga soré ay yalla na yalla déggtal leen amin bi hurmati nabi sallallahu alaihi wasallam nur wali amin amin ay sant nañu té xamna ñu yokuté amna pire pire ñu ci sant yalla alhamdullilah wallahi wallahi yokuté amna pire sanga yaram jerejeuf wax deug yalla juma ji mom ndax fessna wala fessut lolou ken laccetuko juma jo xamna dem na ba nga xamanteni waxuñu salé juma ji waxuñu kulari waxuñu esplanade bi waye dem na ba nga xam nit ñi di julli tali bi nga xamantene fa auto yi di jaar nit ñi di fa julli gis nañ ko ci fayfat bi passé dem ba nga xamne montagne fa lañ bind Allahu Muhammad nit ñi di julli ci montagne ah dem ba nga xamantene ci geej gi ci place ba nit ñang fay julli kon nak bir juma ji ken waxatuko ñi di dugg ci ruqruqan galia nit ñi dafa julli bo deme xelkom juma ji garab gi nek ci kanam juma ji ci bir fofu nit ñi dañ fay julli parking bi fañi auto yi di sax amna ñuy dugunte ci auto yi dafa julli kon nak juma ji fessna wala fessul lool ken laccetuko waye ku bëgg xam ndax juma ji fessna wala fessut ñi ngi lay ñaan aljuma bi di ñew nga ñew fa xol tayit sang bi dana won baye modou mu naka waw mu naka juma ji ni aduna bi yep dinañ la fa fekkasi ku ci bëgg xam dara ñi ngi lay jox rendez-vous vendredi bi di ñew la ilaha illallah touriste yi nak ndax ñom senegal rek kay ñew ci juma ji wala senegalay rek fa ñew wala juma ji kay ni ko touriste yi xamé senegalay ci xamé wuñ ko nonu ndax damay gis tuba bi ñew fa and ak nit ku ñuul tuba bi xam fa lo xamantene nit ku ñuul gis xamako man nit ku ñuul ko dana man da tay la fi soko ñew manaka la mu ñu wara nit tuba bi waye tuba bi ñu lay ni andi barke dem rek dafa am kenn ko xamantene ndaysan eske ne dafa rombu cornice bi rek gis juma ji mu ne sefor bi ñu andalon fi faw nañ arrêté programme bi ñep ñu jëf ci juma ji
ta safor bi sax mom musufa ñew koko ko dimbalé wala safor bi sax difa joy joy met né mom mënul comprendre mu dëkk fi xamu fa dara ba ben gan indiqué indiqué ba fi bon mu ñew waye semaine bi passé dafa am ben soxna bu ñew di visiter juma ji lolou daf ma frappé trop makay expliquer histoire juma ji dik ko expliquer histoire dik mu jéki jéki mënuma naxu al sidjara mu tok parce que day mire ndaxte leer gi may wax ni mom atanatuko billahi wallahi wa ta'ala mu abal ko sidjara mu wëru su juma ji tok pendant 5 minutes mu daara juk mënuma lim fu wax yépp deug la directement sama bir xol bi la doon tapé billahi wallahi kon nga xamanteni ñun ñi nga xamanteni ay julul lañ ñun ñi nga xamanteni ay sénégalais lañ ñun ñi nga xamanteni ñi ngi dëkk wakam gi nañ profito daw ñew sino ay jambo dinañ joggé feulé ñew nanguko taw boba reccu dina fekk jëf wess wallahi dañ reccu dina fekk jëf wess lolu wax la bu wër seddu dang ci ñëk seddu fitu nak seddu bu ñu yak sa kanam walaf da nan nan seddat li tamuna ci kuddu yu ñëk yef kon juma ji seen alal la ki ko liggé ya ngi ni tok ki kay woto ngi ni tok ñu dalal leen tay ngir waxtane lu yé xalaatu nit ñi jëme ci bëss yi nga xamantene mo nekk ci sunu kanam bu ci mësta ñew na gor gor lu ñew ci da nga yaram wax ko légui wax na né bëss nga suñu kanam té wara ñew mu di aljuma bi ñu xayma né amana mën na nekk aljuma bi mu jëc ci wéru ko at bu né nak ñu julli fay faat ci juma yi té xam nga khalifa bi ngeen di waxtane ni di maulana muhammad nabi dafa am ñewante am yermande lol ci kep kuy julli fofu bu sañon ñepp julli ci kër ci ni may waxa yow ni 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 genee na alal bu takko takku takku tek sama loxo ne ma nañ defar yi bass pour bassal ñepp ñu julli ci kër wallahi yeki alal bu takku tek sama loxo monisé métallique bi mu ngi geej bes bu yalla sak di xey di liggéey sa nga yaram sédé nga ca lola ngir yeen mande gi mu am ci ñi di julli ci place kon nak lu jitu ñu yeki jotay bi dañuy ñëwaat ci suñu papa di ko gëreum ci dajé biñu dajé ak mom jangat lu bess tak ci kaddom ci jëmmam di ko laaj kaddom bu mujj ci li nga xamantene jotay bi amana doon nga ko bëgg wax té laaju ñu lako nga tënku ci question yi bu féké amna lo bëgg génné ci yow wax ko ak sa kaddu bu mujj inshallah ñu téwlu la xamna li ma bëggoon wax lepp wax na ko waye kaddu mujj bi moy ndimbal mi ñu mëna amal nit ñi moy képp ku tardé ci sang bi nanka dabu ci muhammad nabi est ce mom la fi yalla tek est ce képp ku soxé ci sang bi nanko dabu ci muhammad nabi le khalif mom la fi yalla tek est ce nañ ko nangul nitu yalla dañ koy nangul waye nan sang bi dem na nangam lolu njumte bu reey la deugal kep ku tardé ci sang bi nang ko dabu ci le khalif muhammad nabi est ce di lañ leen yéene muy lu reey nak ñu yéene leen ko bi hurmat nabi sallallahu alayhi wasallam bakki nuru wadi est ce jerejef ya imam ku tardé ci khalifa bi maulana muhammad seni nang ka dabu ci khalifa bi maulana muhammad nabi kaddu yoyu message bu fort la kon kepp ku jamono leex mom orma bi war deggal gi war top gi war jaayante bi war nang ko def aljuma bi passé rek lama sayidina ali ndab ci juma ji lima wax ben gis gis bu mu am ci imam tay muy waxtan de nan nañu yeesal suñu pass pass jeme ko ci khalifa bi maulana muhammad nak ñu ñew ci juma ji khalifa bi di waxtane pass pass sa nga yaram sa kaddu bu mujj ginaaw ba télé mom day liggéey tan jotna wa resi def nañ ma signe di la laaj laaj lo xamné né ité won nga ko wax té laaju ñu lako ak sa kaddu bu mujj lu muy dox wa alhamdullah danaka kaddu mom matalé na xana rek di jox nit ñi rendez-vous vendredi bi ñew inshallah té ñam yi né julli sa do fay faat ci juma ji
di ñaan képp ko xamne da ngay ñëw rek boy ñëw nga solo sol gu wéx ndax té aljuma sanga bi ndigal lu wéx la ci kuko am kuko amut tamit bo ñëw ci juma ja ñun am nañ ay yéré wéx fofu mom lañ lay jox nga yéslu ci waye tamit di fatali nit ñi rek né yéré wéx tamit aljuma ji kessé la concerné concerné wul fay fat bi kon nak buñ selmalé fay fat buñ selmalé aljuma buñ jullé aljuma ba selmal bu féké amna espace yu dess ci kaw juma ji ñi nga xamantene solo ñu lu wéx mën nañ ca jëfëndiko ndax yéré wéx yi julli aljuma gi kessé la concerné di fatali war point bobu non benen bi tamit moy ñi ngi jox nit ñi tamit laylatul qadr lundi 17 avril inshallah fele ci mosquée de la divinité dinañ ko fa célébrer di jox nit ñi tamit rendez-vous bu su korété dinañ fa julli korété inshallah taala tay di wax nak nit ñi nak képp ko xamantene musta ñew mosquée de la divinité na gor goru ci dundam ba ñew fa donte ñaari rakka la sax mu julli ko fa ndax ñaari rakka yoy mëna nek lay ëlëk digëntéem ak boromam alhamdullilah ñi ngi sant yalla bu baaxa baax di gërëm ci invitation bi wax deug yalla di nuyu suñu njabot gi nga xamantene mom lañ baye kër ga Muhammad Lamine ñi ngi koy nuyu ci njëlbeen gi diko sant bu baaxa baax diko gërëm diko sant baax ci ndigal gi nga xamantene jox nañu ko ñu téwé fi waa di nuyu suñu wajur wu jigen diko ñaan yalla defal ko fan wu gudd ak wër gu yaram danaka mom tamit rek comme niñ waxtane baye Modou Gueye mënon nañ ka waxtane ndax tubab neena derrière sa grand homme ya toujours une grande dame tayit mom bu tegon baye Modou Gueye jafé jafé rek yakar na baye Modou Gueye lim réussir tay ji ni du ko réussir waye baye Modou Gueye bu togué wakam fi di fi liguéel sangabe ba tay yi ñepp naan baye Modou Gueye baye Modou Gueye mom moko jamalon moko noppalon mo seddalon ginaawam kon nak ñi ngay ñaanal suñu borom baye ko ci kanam jabar gi ba ci kanam defal ko fanu gudd ak wergu yaram di nuyu sama mag yu jigeen yi ak sama rak yu jigeen yi sama mag yu goor yi ak sama rak yu goor yi waye nak mënuma baña tuddu soxna Yassine ñi ngay nuyu bu baaxa baaxa wax di ko sante bu baax di ko gërëm waye nak di wax joyeux anniversaire sama dom Aïbatou par anticipation subul anniversaire di ko ñaanal suñu borom defal ko fanu gudd ak wergu yaram di ñaan njabor giñ fa baye ñep ñaan yalla sam leen yalla yalla taxaw leen yalla yalla ar leen di ñaan yalla fay far biñ dem dal yalla ñep ñew ci jamm ñep ñib war ci jamm yalla bu fa ndok am yalla bu fa rukh am yalla bu fa damam yalla bu fa daram yalla sedd guuy yalla ñu ko tambal ci bismillahir rahmanir rahim jeexal ko ci alhamdullahir rabbil alamin ñep ñew ci jamm ñep ñib war ci jamm man dal nabilay sa buñ amé bëss bu nabilay mënti am ak bëss bu mënta doon man leen képp lay ñaan moy ñep ñew ci jamm ñep ñib war ci jamm man lool rek moy sama ñaan jerejeuf jerejeuf na ñepp ñew ci jamm ñepp ñib ci jamm ci bes bu magga yi nga xamne ñu ngi ñi xaar ci suñu kanam waxon nañ ko sank ci suñu njël benu kaddu ne insha allah rahman buñu yalla yobbo ba aljuma bi ñew ci mosquée de la divinité ginaaw buñu julé juma ba paré dinañ fa amal julli ju ñuy wax fay fat nak olof bi rek amna lu mu ci firi li nga fat mu fayal lako ci say julli farata njumte yi nga ci def nga xamoko ak ci say julli farata li nga xamne ne djum nga ko te xam ka waye xamono nokay defare ak julli yi nga xawaron julli te fatte ka fay ay bor yoyu bo julle fay fat bobu sunu borom man la dimbali mu jéggal njumte yoy yep ndax yalla kan day topa jam neena ëlëk yowmal qiyam jam bu si nekk dina la topa ba nga yakkar ne yow rek la bind ndax seconde bo noy ci kaw suuf ding ka la yox mom lang ci def lang ci am fan nga ko def lepp da nga dang ci jaar kon nak djumte yoy am ci bi djulli buñ len owe ci beurep bo xamne beurepup yalla la ne ka len gën djulli ko fa pour yalla djegal len farata yi djumte yi ngeen ci am ah na fi lay yoy sel kon nak jarna uyse ngeen sol yere yu wex ngeen teela ñew waye it kenn ku nekk it bu mané fagul bopam si jaado bopam baxna gaan ak place ba lepp da nañ ko jema fag da nañ len fagul lepp waye nit ñi ni ñi tollu amana suñuy moyens duñu permettre ñu satisfaire ñepp waye ku andi sajadam amana fo fekk mbolo mi tollu té mëno accéder ci bassin yi wala ci moquette yi amana nga mëna lal sa sajada bop mëna julli sa bop kon nak lolu aljuma lay am buñu démé nak ndegem sopna yalla ba lundi ci guddii japp mardi ah si lañuy célébrer nak guddii gu mag gogu
sunu borom wacce won alquran muy laylatul qadr lol da nañ ko célébrer ci mosquée de la divinité sunu borom wax ne képp ku ko jaamu yalla ci guddii gogou mu nangul lako dafa melni jaamu nga lu upp 83 ans sunu borom mu nangul lako té ben guddii kessé la ñukay défé ci place yalla balé di mosquée de la divinité buñ démé it ba wéru korité gi fegn ñu dajewat fofu julli it sante sunu borom té ñaan ka féké ka ay déwén yu bari kon ñu ngi gëreum té ñaanal sunu imam imam baydoun sam ci wuyise bi mu wuyise wote kër gi di OTV ci émission bi di kay ndogu ñu lay ñaanal sunu borom yokku sa fan guddal ko te yokku le wéral mbolém ko mësa jité mbolém ko ko di ko jité ci kanam yalla sunu borom def ndimbal julli yoyé yépp ñaan yépp yalla nangul lako yalla bayila ci kanam njabot ji ba famu ko sobé insha allah di la nuyu tay jallalé suñu nuyo ci yow jaralé ko ci wa ngor yépp nga yobalé ñu len geew tay santé yit bu baax sa nga yaram maulana mohammed seni gey mi nga xamné yit mom moñu doon gungé yit ci jotay yu tay bi ngir waxtané juma ji ngir yé ci xel yi xalaat yi bu ko défé kenn ko nek xam lan moy mosquée de la divinité ñu ngi lay gëreëm yit di la sante di la jox nuyu njabot ji nga jallalé len ko ci mohammed lamine gey jallalé ko suñu yaay amine ndjay fallu bay nak dafa am luñu diggé ma mom dafa am lo xamné buma ko défalé ma doon talibé digé nañ ko ci kanamu cheikh abdoulaye diouf ñu xol ndax mom man na dara lolu dal bu ko défé mom digé gis ma fallu danañ né xol lol ba mu jaaxal lé wayé lolu bu ko déful nak waaw mbum sa mboy mboy ma kon nak ñu ngi santat ñep gëreumat ñep di gëreum wa régie lamine ñu ngi lay gëreum di la sante yow mi yor liggéey bu mu ci ayeb bi yaax ndiak gis nañ fi tamit jigal ah mohammed suma turondo di sante wa kër gi di kërku OTV sante PDG papa sadio waye santale as malik fay mi nga xamantene lepp lu jëm ci walu diine ji mu ngi ci loxom ci télé bi ñu permettre ñu aftandogu mbolam nabi allah am lundi ñew di magal li kon nak ñu ngi sante tay gëremit suñu ben soppé muy siré gey waron téwé jotay bi waye yoon yamul ci ben insha allah rahman kon fi lañuy wacce kaddu gi di wax wa ma zalika ala allah bi aziz assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah.